Océan FM 98.7. Océan FM. mbokk yi bu ngeen déggee xasida gi seen xel dem ci ëttum waxtaane Serigne Touba ga di xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk mbokk yi ñu indiwaat dikkaat ngir yeesal liggéey bi ba tey rek ngir gën leen a digtal liggéeyub Serigne Touba ga Cheikhna Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ànd kook mbooleem seem ñi nga xam ne ñoo di waa xidmatul Cheikhul Khadim jàpp leen bu baax coppite yi ci am ak yeesal gi Serigne Abdoulahad Diop Xabbaan ak Serigne Lamp Samb Bouchra Samb moom daana dikk altine bu jot fii ci seen émission xidmatul Cheikhul Khadim talaata nag Serigne Makhtar Ngom sopp nabi dana dikk ak waxtaan gu am solo gi nga xam ne saa su ne dana ko indi mercredi bu jot di àllarba Serigne Modou Guèye Saliou Sow moom dana dikk ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne saa su ne dana ko indi jeudi nag mbokk yi di alxames Serigne Cheikh Sey Assirou mooy daal di dikk waxtaanee xasida yi njëriñal xasida yi ak lépp loo xam ne jëm na ci xasida yi mbokk yi loolee mooy coppite yi nga xam ne am na ci bisu xidmatul Cheikhul Khadim waaye màggal gu mag gi màggal yi ci topp ak màggal ya cay toftalu lépp rek daañu ko waxtaanee ci ay plateau spécial ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak boobee nag coppite gi ci am moo di dañuy daal di ànd ak waxtaan wi ak mbooleem seem koo xam ne waxtaankat nga ci kër gi ci émission bii di xidmatul Cheikhul Khadim daal leen di digtal lépp loo xam ne jëm na ci màggal gi fa mu sokkee ko fa mu ca yam ak fépp lépp loo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci màggal gi mbokk yi bu leen ko kenn nettali fii lay xewee fii ci Océan FM 98.7 ak xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak borom xam-xam yu màcc yi le jaa ngeen jëf. auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraa'i ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci sangub sang yi sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal ci Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd kook wér niki noonu di ko ñaanal bu baax Serigne Amdi Khady Fall sunu borom yàggal ko fi te mu ànd kook wér waaye di ko ñaanal sunu wasila Serigne Abdoul Karim Mbacké borom makaarimal axlaax sunu borom yàggal ko fi lool te mandu ko wér di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yo kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek yàlla na yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikhul Khadim di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barsàq ñëpp yàlla na yàlla yeesal yërmande ci ñoom niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya yàlla na yàlla wéral leen waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ni it ñoom la caabi féete gannaaw yàlla na yàlla génne leen fa nekk ci barke Cheikhul Khadim ñoo ngi siyaare bu baax Serigne Mbacke Faye mi nga xam ne mooy borom daara ji di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam
niki noonu lañ ko siyaare bu baax suñu jëwriñu bopp sëñ Abdoulahi Diop ndongo yi di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam waaye itam di siyaare bu baax sëñ Alaaji Fay Baay Faal bi moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam di siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp fu ci waay mën a nekk ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay waaye nag di beral siyaar bu baax waa xidmatu Cheikhul Khadim gépp di siyaare it mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di ñaan yàlla defal la jàmm ci barke sëñ Touba di beral siyaar nag sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi mi nga xam ni moom la ñuy feggool talaata bu jot di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ci barke sëñ Touba sëñ Maxtaar maa ngi lay siyaare. maa ngi la koy delloo. maa am nga jàmm. waaw a'uuzu billahi samii'il aliim min sharri shaytaani rajiim al-la'iin wa inni u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni bismillahi rahmaani rahiim allahumma bi haqqi wajhillahi ta'aala al-kariim salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa xayri xadimihi wa asna rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli allahumma inna na'uuzu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka allahumma lima la na'lamuhu bi barakati shaykhina ahmad al khadim amma baadu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki auditeurs yi ak auditrices yi déglu fii rajo bu mag bii di Océan FM 98.7 góor ak jigéen mag ak ndaw ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal jàmm di leen ziyaare di leen tatagal di leen ndokkeel di jiital ci ñaan gi ak ziyaar gi fadilatu cheikh Mouhamadinil Muntaqa xalifatul aam li taifatil muridiya noo ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm ak sutura xéewal sëñ cheikh si Muntaqa yal na fi yàgg amin jar naa ñaanal de bu fi yàggee yal na wér min way barke sëñ Touba bu wéree li di bëggam zahir ak baatim yal na ko ci sa borom defal lu fooxa njortam amin way sëñ Maxtaar te naan la koog moom bi jaahi rasulillah barke sëriñ Touba maamam sallallahu alayhi wa sallam. sëñ Cheikh Mbàkke maa ngi lay nuyu maa ngi lay fay sëñ Maxtaar ni ñu ñaanal sëñ Muntaqa ñoo ngi koy ñaanal xalifa généraux yi ci réew mi yëpp ndeysaan yal na leen yàlla defal jàmm amin barke sëñ Touba noo ngi lay siyaare di siyaare mboolem personnel bi di ko tàmbalee ca kaw di suñu bàyyi Alaaji Mbakki yu fay jàmbaari sëñ Touba ji nga xam ni su dee ak jàmbar jëf la def na ko jëf na ko su dee ak jàmbar wax na ko wallaay bu dee ak njàmbaar dox jëm ci sëñ bi la dox na jëm ci sëñ bi ba ñëpp gis ko yal na ko yàlla sàmm ndeysaan amin sàmm njabootam te di yokk dooleem ci barkib sëñ Touba sagal na yoonu murit bépp amin di wàcc si ba ci sunu directeur général bi nga xam ne Global Média muy soxna si fi ne noo ngi koy jox wàccuwaayam ñëw ci sunu lii nga xam ne noo ko bokk muy fii di rajo bi di Océan FM 98.7 sunu directeur di murit sarix waaw loolu yàlla dogal di ko bëgg liggéey bi ca man ko te jox wàccuwaay mboolem ku àndal ci liggéey bi sëñ Ablaye Diop yal na ko sa borom sàmm amin barke sëñ ci Touba bàyyi ko noonu te yokk liggéey bi amin ban dem ba naa Océan TV amin yàlla mën na ko waaw macha allah la bi assistance suñu borom waaw loolu dara ci moom de seex dëgg la de waaw kon ma de loolu antenne bi rek ba nga dellu si waat waaw macha allah sëñ Maxtaar waaw groupe bii di xidmatu Cheikhul Khadim waaw du yaa ngi koy gisa maa ngi koy gis waaw fan yii nag ñoom nee nañ waaw bëgg nañ nga ciy dugg di def ay commentaire ak di ciy waxtaan ndax bëgg nañ ci wutal bis yoo xam ni yéen ñëpp kenn ku ne rek dana ci am thème bu mu ciy waxtaan
jaadu na. ñoo ngi leen di siyaara bu baax waa groupe xidmatu Cheikhul Khadim gépp mat na ko lool. waaw góor ak jigéen mag ak ndaw ku ci nekk rek ñoo ngi lay ñaanal am na nag yu ñuy waaj yu bari yoo xam ni waaw ngir ñëpp gisante ak xamante da ci am solo lool dama bëgg ñu togg ko rek ba fii ak safar ba waaw ñu waajal safar gu mag nag goo xam ni danañ ko def incha allah mën naa nekk de. waaw kon bu ko defee loolu de bëgg nañ ci loolu Cheikh. waaw ñoo ngi lay nuyu ñoom bu baax maa ngi leen di fay. fay sama xol biir xol. di leen xamal ne loolu ñun noo ko bokk. dëgg la ndax xam nga océan. pour murit yi la. océan pour Sénégalais yëpp la. wax daal na saa bu ma nee murit man dugal naa tarax yëpp. dëgg la xajalewuma benn. te océan ñiy woote nag ñoom moom océan. waaw parce que ñooy déglu. waaw ab rajo moom kay dégloo ko moom. waaw la nga ñu santoon dong lañ ca def de waaw. waaw kon ñoom su leen rajo bi tollee noonu. ba pare ñu ko di ko def saa su ne. ñu ci jox seeni wàccuwaay wax dëgg yàlla di góorgóorlu. nga xam ni ñoom chaque jour noo ngi woote di jël seen alal. di ko tabbal. ci seen téléphone yi ngir di bokk ak ñun liggéey bi. du ñu def lu dul di leen ñaanal. di leen ñaanal lépp luñ ci am yàlla nañ ko bokk. amiin waaye sa borom dolli leen xéewal ak sutura ak teranga. amiin yoo xam ñëpp ci xaj ci barkib Sëñ Tuuba. amiin waay ñun océan rek la nam ko ànd ak nu naan ko ak yow. walaay xam naa bisa ngi ñëw. dañ leen defal benn invité bi yàlla boo xam pour auditeurs yi auditrices yi rek lay doon. waaw loolu safar gi lañ ko bëgg waaw safar gi xanaa. waaw ci sa ndigal rek bu ko defee ginnaaw yaay sunu kilifa ñun ñëpp waaw de su kilifa gi kay mooy si imam Cissé. waaw wala xidmatu Cheikhul Khadim bi ngay wax. xidmatu laay wax de waaw xidmatu kon waaw. ma nga noonu xidmatu de moom yaay kilifa gi. déet ëpp naa def kay yaay sunu kilifa ñun ñëpp xidmatu gi moom Cheikh. desk religieux bi nag moom imam si say sunu kilifa waaw mu ngoog. waaw incha allah yàlla nañ ko fekkee ak jàmm. amiin barke sëñ Tuubaa barke yonent bi barke Sëñ Tuubaa yàlla defal noonu jàmm ak sutura ak xéewal. amiin bu ñëpp xew man kontaan naa lool. jërëjëf waaw. jërëjëf ñoo ngi siyaar sëñ Xaadim Bamba waaw Xaadim Bamba men bi daa waxtaan. waaw sama xarita mi ngi teewlu émission bi bëgg na ko lool Xaadim Bamba de moom na def. di koo xam nag ne ko nay ñëw nag. waaw moom sax dañoo bëgg mu sponsorisé ñu ah waaw moom day koo xam ni fi miin na Océan miin Touba TV waaw. ndax newoon na fi yàgg na fi lool daan fi yor émission Cheikh Ibrahima Fall waaw daanaka fi ma sama fee invité nañ fi ba tey. ngoog di ko baax koo xam ni sëñ Maxtaar waaw. sëñ Xaadim nee naa ko nangu naa ku la mag waaye gisuma ku la gën ak ku la gën jikko bëgg na Sëñ Tuubaa de moom. waaw ku baax a ngoog barki sëñ Tuubaa bëgg na Sëñ Tuubaa lool. ñoo ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm te yokk ko bu baax a baax a baax amiin yaa rabbal aalamiin amiin ci li tax mi gën maa neex waaw daa defal woy juróom teraanga ju rëy waaw. waaw ma seetaan ko bég ci lool ndax xam nga sëñ Maxtaar nit li am solo mooy fexe ba say waajur nga leen di bégal xam naa dinañ fi mos a def émission boo xam ne loolu lañ ciy waxtaane waaw doomu aadama ak waajuram ak am solo. ma nga noonu loolu rëy na de. waaw bu ko defee waaw sëñ Maxtaar Mbacke. ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxe na ko waaw. di ndigal loo xam ni moom lañ bëgg nga tey ñu dugg ci tuuti doog a nag àggali pàcc bu mujj bi ci diggante sëñ Tuubaa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. muy ndigal loo xam ni sëriñ bi daf koo joxe te wax naa ko démb fii rek ni leen saa bu sëriñ bi joxee ndigal lu mel nii waaw. na ngeen xam ne am na lu fi ne lu mu bëgg a faxas wala am na luy bëgg a ñëw mu koy gàttandu ngir maanaam bëgg ñëpp mucc ci ndax moom musta def ci loo xam ne hasard la doon loolu de wér na peng moom. waaw te ndigal lii nag day loo xam ni man de maa ngi gis façon bu ne waaye bu mel nii nag maa ngi koy doog gis boo xam ni dañuy fanaanee sikar waaw. xam nga ku fanaanee sikar boo xëyee loo def doo dallu kay. bu nu xëyee yendoo durus alxuraan ak xasay moom muy le 25 ak le 26 moom daal di wér te wóor mooy. ah nan sant yàlla ci ñaan mu yàgg fi. moom sëñ Muntaxa waaw. ndax moom jar na ko de moom daal mi ngi nuy dimbali ngir nuy fàttaliku suñu borom. dëgg la mi ngi nuy dimbali. ngir nu fàttaliku sunu bopp. allahu akbar mu ngi nuy dimbali ndax nu fàttaliku sunu taalube. dëgg la te loolu. ak taalube. ci biir lislaam la ne. dëgg taalube. mooy dëgg jullit. ndeysaan ak taalube bu ñu ko dee wax.
baat bi kuy sàkku rekk la waaye ak murit moo sax ci diine lépp luy nit di sàkku soxla loolu waxu jëm ci mën naa doon taalibe ca loola taalibe fulus kuy sàkku xaalis la taalibe ilmi kuy sàkku xam-xam la taalibe nangam loolu mooy taalibe ci baatu arab bi waaye ma ngi boo gisee ñu naan ak taalibe mooy ku sàkkoo jub sàkkoo xam boroomam sàkkoo xam lan moo dig murit ngir nga murite dëgg la de murit nag baat bi mooy baatub murit dafa bokk ci turu yàlla yi yàlla xam nga ak ku nam muraad muridu la ku namm la nit bu nammul dara du def dara léegi nag murit day bëgg dara léegi nag suy bëgg dara la muy bëgg da cay bàyyi léppam su xisee gis la mu bëgg dootul nangu dara moom ko dootul moom dara dëgg la de ca loolu mooy ku jëm ci say borom ku namm yàlla doo moom dara du la moom lu dul yàlla wallaay barki sëñ ndax isil muridu laa laa yuridu abada xayra rida rahmani xaysu xasada la ilaha illallah ay sëñ Tuubaa nee na murit du namm lu dul yàlla fu mu mën a jublu nag la wax fu mu mën a jublu ak lu mu mën a def ak loo ko mën a gis su ca jublu wut yàlla doonatul murit ba deful yëfi murit aba daa la wax ba faw waaw fu mu fi mën a féete waaw fu mu mën a jublu ci àdduna du nam lu dul ci boromam loo gis murit di ko def waaw boromam la ciy wut ko koy murit dëgg la moom mu daan ni murit day bala moo jariñoo sëriñ bi bu mu def dara ci lu dul ndigal bu mu def dara ci lu dul ndigal waaw waaw la tafaalu shay'an bi gayril idni fal idnu shartun li qabuli sani wala fii qabuli sani loo ca maana bul def dara bu leen di defati dara la sëñ Tuubaa wax ci lu dul ndigal laa ilaaha illallaah ndax ndigal mooy warul nangu jëf see xam nga luy ndigal maa ngi koy bëgg a xam wala kay ci benn histoire bu sa forom téere yépp nettali nañ ko maa ngi koy bëgg a xam de Seydina Jibril alayhi salaam moo xool ni ko yàlla bindee mu bëgg ci te kontaan ci ba ne sunu borom dinaa ko defal bonus waaw dinaa ko jaamu lu ko nit mësta jaamu ci àdduna daal di taxaw liqaam 20 junni at taxaw fi ñuy jànge saar aku Faatiha mu def ko 20 junni at waaw rukon 20 junni at siggi 20 junni at sujjóot comme ni ñuy jullee 20 junni at siggi toog 20 junni at def sujjóot sajdatu saani sujjóotum ñaareel ba 20 junni at jógaat taxaw 20 junni at defaat noonu ba araka ba jeexaat benn bu ci ne fenn fu ne lam fay def waaw mu def ko diirub 20 at da ko siggi waaye sëñ Matar loolu garaw na de taxaw taaye 20 junni at sëlmal suñu borom ne ko gi jaamu yàlla lu mu réyee ni ban lan la waaw mu ne ko bëgg laa ndokkeel ci ni nga ma def ak bëgg laa defal lu la kenn mënta defal ma dina laaj suñu borom ndax jaamu gi mas ngaa gis ku la ko jaamu ak am na ko am bi yool mustaam de ndigal lay wax de ay waa ndigal waay suñu borom di ko xool ba jàng mu ne ko ah kay sa jaamu gi yow rek yaa mas a defal lii waaye nag jamono ngi ñëw waaw dinaa yónnee xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu ma alayhi wa yónnee leen sama waa ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallam ñoom ci ndigal baatub ndigal bu ñu demee ba bara julli fajar dinaa leen digal 2 rakk yu ñuy jiite la fajar du doon sax farata waaw waaye nag sunnatul muakkada la de mbaa def gi moo gën ñàkk def la ilaha illallah waaw bu nu ko jullee waaw danaa leen ci defal pay gu ëpp sa 20 junni at yi nga jàng sa ñaar rakk yi nga xam ne li nga ci def ay junni ay ci ay at we jéggi na dayoo Jibril ni ko yaa rabbi de yow loo def nangu naa ko waaye loolu mënoon nga maa mën a wax nag lu ko waral
ndax ñàkki ñaari rakkay fajar doonul sax farata ak ni mu gàtte ak ni mu gaaw a yeggee. waaw ca sax du farata di sunna. waaw nga wecc ko sama rakk yu bu yàgg bii sama ñaar rakk yu yàgg yii. loolu bëggoon naa xam lu ko waral. mu ne ko bii da nga koo def sa intention bopp ak bëgg lu ma neex. mais nag dañ koo def ñoom ci ndigal. baatum ndigal noonu la ëppee doole lu dul ndigal. kon daxaa la sëñ Modou Aminta waxoon. waaw. dafa ni Baye Fall yi. waaw. xam ngeen lu nu wuute léegi yéefara. waaw. ñu ne ko Fall ñu ngi koy bëgg a xam mu ne ndigal. ndigal képp. waaw sëñ Modou Aminta ko waxoon. moo ko wax dani. waaw. Baye Fall kat du julli. waaw. ñu ne waaw. mu ne du woor. ñu ne waaw mu ne du natta saka. waaw. ñu ne waaw te du aj màkk. mu ne benn dong la ci def ci ponk yi mu ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah dong la Baye Fall yi bokk. sallallahu alayhi wa sallam. loolu képp lan bokk rek jullit yi. waaw. julli nag dañuy wax sax kooku bàyyi génn nga ci lislaam waate noonu nu ngi nuy limaale ci lislaam kon lu ko wax kon lu ko waral. wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla. noonu kat nu ngi nuy limaale ci jullit yi ñu ne waaw lu ko waral. waaw. Fall xanaa nga dimbali mun a baatu ndigal moo nu ci boole. baatu ndigal. foofu waaye nekk yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw. nu baatum ndigal jib jëfee ko yaa ngi yéefar bee yem loolu sëñ mu dem te wax loolu foofu dafa àgg sax. wax na dëgg de. dafa àgg nu fu waay ne. waaw baatum ndigal jib nga defee leen yaa ngi yéefar bee yem. te ngay woote woo Cheikh Ibra. waaw. la ilaha illallah. waaw loolu daal la wax moom. c'est kon fi ne ñëpp a war a jëfe ndigal waaye ki Baye Fall moom da caa raw. Baye Fall a ci raw Baye Fall bu jëfewut ndigal. waaw. na ko wóor ni mu ngi yéefar bee yem loolu sëñ mu dem te Fall ko wax man waxuma ko sëñ mu dem te Fall ko wax. allahu akbar. xam nga luy ndigal. ñoo ngi koy bëgg a xam. baatum ndigal moo folli Iblis. waaw. ak nam foore woon. Iblis. laanatullahi alayhi. wax nañ ni foo dox fu nit dox ci àdduna fu mën a doon nit ñi niñ toll. waaw. fu ci waay dox ak dégg jam la. waaw. wala nga fa kastalu. waaw. su jóotal na fa yàlla. laa ilaaha illallah. ndax jaamu ko bari. fépp fu nit dox fa kastalu fa. ba ak dégg jëm ko fa. foofee Iblis su jóot na fa jaamu fa yàlla. ci yàlla. waaye keroog bi ko ne suñu borom ne jëfal waaw. mu dindi ndigal la ni du ko def. booba la folle ko ba li yàlla bindati ku bon ci Iblis lan lay boole. ndigal la ngoog. ndigal la ngoog de. ndigal laa la bëgg wax de. waaw. ndigal la ngoog. nun nag baatum ndigal moo nu tënk nun murit yi. wax nga dëgg de. boo dee murit nag ku dama dem ci yàlla ci nga bokk. waaw. ndax. borom Tuubaa mi borom murit yi dani. min aadaabil muridi suratul ijaabati baadama samia daawata min as-seex. wala suratul ijaaba baada sam'i daawata as-seex. Sëñ Tuubaa nee na. radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati wa xaada lahu maxtaara lahu. mooy waaja de. nee na dafa bokk ci teggin ni murit nee na nga gaaw a wuyu rek soo diggee woote sëñ bi rek nga gaaw a wuyu. waaw. dafa bokk ci teggin ni murit. fu sëñ bi wootee nga dégg woote sëñ bi. waaw nga gaaw bàyyi looy def gaaw wuy ji. wax nga dëgg de. Sëñ Tuubaa wax de. waaw. ñu ne waaw mu ne. wa xusnu imtisaalil awaamiri baada xurujul idni min ash-shayqi. soo demee ba wuy ji. nga rafetal ni ngay toppee ndigalul sëñ bi. ginnaaw bu sëñ bi joxee ndigal. xam nga ko woote. waaw. mooy lii xew teg rajo yi teg télévision yi annoncé woote ngoog. waaw. ñépp ni sëñ baa ngi déclaré kenn ku ne bàyyi sa soxla ni teg. waaw. ba xam lu sëñ bi wax. sëñ bi ni li ma bëgg mooy le 25 ak le 26 nan fanaanee zikar baatub laa ilaha illallah ba bët set. waaw. nu yendoo durus alxuraan xasida ba jant bi so. waaye sëñ bi loolu nag sëñ Maxtaar loolu garaw na de. nee na nag da nga bëgg sunul imtisaal da ngay rafetal ni nga koy defee.
defin wi. waaw ci tege di murit la bokk. defin wi. waaw mooy nii nu ne alxuraan kat ñu ne waaw. ñun dañ koo jox sëriñ Moodu Xabaan Mbakkeem Cheikh Mahamadul Fadal. mu daal di woote moom it taxaw ni moom noonu li nu bëgg daal mooy. ginnaaw ndigal li jib na. waaw nan ko daa defa nu mu gën a sell xeeb nan ko. na la ko wax. na jataay yi sell yaram yi sell yére yi sell barab bi ñu koy defar waajal nañ ko sell na ba pare ñu jàngin ko jàngin wu sell woo xam ne nii bu nu ko jàngee ba noppi. yàllaa ci des waaye nu def nañ li ñu war a def. xusnul imtisaal ngoog. ndigal li daal mooy nan ko defee ni ko sëñ bi bëggee rek. waaw na rafet. na rafet. rafetal ni nga koy defee la wax sëñ bi digle na moom ba noppi. waaw léegi li ci des mooy bu ñu koy def. waaw nu rafetal ni ñu koy defee. Allahu akbar. rafetal ni ñu koy xusnul imtisaal awaamir la wax rafetal ni ngay toppi ndigal bi li la sëñ bi wax ni nga koy rafetalee. fi ne sëñ Moodu Xabaan dafa armé wu fi mu ne. waaw waaw moom ni mu bokkal alxuraan yëpp ak ci sëñ Tuubaa yi neen léegi daal moom. ku fa ñëw na xam ne fii jataayu alxuraan la waaye du fo du ree du ay léggéen. waaw nan sellal liggéey bi. sellal yaram yi sellal yére bi nit ñëpp comporté wooyu ku bëgg a dem jàng alxuraan. dëgg la de waaye loolu lu ko jiitu sëñ Maxtaar. waaw Baay Faal yi it kenn gënu leen a waaj de. waaw xam nga man imtisaalu awaamir Baay Faal yi ci jëkki jox ñoo jëkki si kar. maa la ko wax. xam nga dama laa wax rek exemple sëñ Moodu waaw Xabaan. waaw. dama laa wax sëñ Tuubaa moo wax jii ma lay wax sëñ Tuubaa ko wax. ay ca bismillah. wax jii ma lay wax. waaw ma nga ca al ajwa biya wal wasaaya Cheikh al Xadim. na nga ci fasaale Baye Ibrahima Thiam. ak wér ak gudd fan ndax café gi agsi na. yàlla na ko sàmbaram dolli xéewal. waaw dolli ko sutura. waaw dolli ko wér ak wërsëg. waaw keesu ak café mboolem gi lépp agsi na. jërëjëf Baye Ibrahima Thiam waaw. Cheikh damaa bëggoon nga déglu ma bu ay baax. ca bismillah. sëñ Tuubaa moo ne dafa bokk ci teggi ni murit ñu ne waaw mu ne gaaw wuy bu dégloo wootub sëriñ bi muy benn ñu ne waaw mu ne. te bu sëñ bi jógee ndigal. mu gaaw jëf ji jëfin wu rafet di ko rafetal bu koy jëf. la ilaha illallah. yemul foofu de. waaw. maha xusni zanni bii bila xarunin wala nifaqin. su dee jëf-jëf ji. waaw. bu mu daw coono. bu mu ci dugalug naa fekk. bu mu ci dugal benn kooj. kooj mooy lan. mooy def ci yàlla tëxut. man de def naa nangam nit ñëpp di def man de tey jàng naa ñetti kaamil kii ne man juróom laa jàng kii ne juróom jaru ko. jëru ko waaw. wa an waahidatun xat dobbirat te dobbirat. waaw. sëñ Tuubaa ne benn aaya alxuraan bu nu teewee settantal ko moo gën wàcc kaamil bi. te settantaloo ko. kon bis ba daal jarul parax paraxi. jarul parax paraxi. maanaam noonu di baral noonu rek. bàyyi faale bu nu su see julli gee ba noppi. waaw. ba nu samp samfaal. maa la ko wax de. ku yàlla dimbaliwut doo ko fekkee. nga ni. barki sëñ Bamba. kon di yàlla ñaan. xanaa xamuloo samfaal. waaw. affaire la. ah. laa ilaaha. xam nga doo ba gëm ne affaire la sëñ Maxtaar. waaw. damaa gis bee weesu. waaw. ñi santi Mbàkke. rawatina sëñ Murtala moom sëñ Fallu. waaw. ak sëñ xabaanum sëñ Fallu. waaw. ak ñu bari ci ñu sant Mbàkke sëñ Cheikh Oumeek. waaw ñoom ñëpp dugg ci biir Samfal bi di sikar. waaw daa am lu ma la bëgg a wax. bisimilah. damay bañ nga defee ma lii may wax. xoolal dama bëgg yéen nit ñi ci li sëñ bi digle lu mën a jural doomu aadama. pour nu def ci itte lu rëy. ngir jariñoo ko moom sax wax na ko. dama laa bëgg a xamal ni sëñ Fallu ci boppam moom dane man Baay Fall laa. déggug murit déggug Baay Fall dégg ak taalibe gug sëñ Fallu moo tax mu dindee ak njuróomam doonu taalibe loolu doy na ci exemplaire waaye sëñ bi da caa teg ni rafetal sa njort ci jëf ji soo dee rafetal jëf ji ba mu rafet nga boole ko rafetal sa njort bañ ci dugal génn naafeq bañ cee daw benn coono bañ ciy dugal dara lu ci bokkul soo ko defee nee na ulaa'ika yusaari'uuna fil xayraati wa hum laha saabiquun. laa ilaha illallah. ay sëñ Tuubaa seex. waaye man de sëñ Tuubaa mii. dañ ko war déglu de. ah. ulaa'ika. waaw. yusaari'uuna fil xayraati wa hum laha saabiquun. képp koo gis ne bu sëñ bi wootee nga gaaw wuy ji. waaw bu sëñ bi digalee nga daal di gaaw def jëm ñu rafetal ko boobu fa sa kapte lay kapte am. waaw. boo paree bañ cee rax benn naafeq bala benn lu ci lu ko kooj. waaw ba pare rafetal sa njort ci la si mi fa nee na ñooñu ulaa'ika yusaari'uuna fil xayraat nee na ñooñu mooy ñi alquran di wax ne saari'u ila maghfiratin min rabbikum. la ilaha illallah. waaw.
o jannatu arda samawati wal ardi u'iddat lil muttaqin zalika fadlullahi yu'tihi man yashaa wa fadlun azim. gaaw leen njëkkalante ci seen borom. su ngeen njëkkalantee ku njëkk rek ay njëkk. wa saabiquuna ulaa'ika al-muqarrabuun. waaw léegi nag nee na loolu ña ko doon mooy ñi nga xam ne saa bu sëñ bu ñu déggee woote bi daw. daw wuy ji. ca bu ñu demee gaaw ca bu ñuy jëf gaaw a rafetal jëf ji ca bu ñuy def ji boole duñ ci kooj dara. duñ ci kooj dara kenn naa fex duñ ci kooj dara duñ ko def ngir yàlla. duñ ko def ngir réeg dara dañ koy def ngir yàlla rafetal ko ba noppi rafetal seen jotu ci sëñ bi ñooy saarif la wax rek. ay taalibe du caaxaan lii sëñ Muntaxa woote. waaw. liggéeyal yàlla la pire jaamu yàlla gi mu doon wax liggéeyal ko sëñ Tuubaa mu ngi nii mooy lii billaahi lii moom la. liggéeyal sëñ Tuubaa jaamoo ko yàlla. waaw lii moom la. waaw sëñ Mokhtar loolu bëgg naa ñu taxaw ci tuuti nag. waaw xam nga wax jooju. day wax boo xam ni wax ju garab. man dama laa waxoon ni la wax ji. waaw. day firiku ba adduna tukki du firiku du deñ. ndax xam nga lu tax. waaw. xam naa sax du dama koo xam. waaye ma wax ci li ma toll. ayca. dama laa wax ni la waxu xutbu. waaw boo xam mooy xutbu jamono ba. waaw. dana génn benn baat boo xam ni. moom képp a koy wax. waaw te ñëppay xam baat bi waaye kenn du ko utiliser moom rek koy utiliser. moom xut boobu. waaw baa dinañ ko waxal baat boo xam ni. ñi ko jiitoon kenn waxalul leen ko. dëgg la baa mu jëf-jëf joo xam ne. ñi ko jiitoon kenn mënu ko cee jëf. dëgg la waay. waaw. man daal ñaar yooyu moom jaaxal na ma maanaam jaamu yàlla. waaw liggéeyale ko sëñ Tuubaa liggéeyale ko sëñ Tuubaa. waaw. liggéeyal sëñ Tuubaa. jaamoo ko yàlla. lu xóot la de. loolu nag daa xóot nag. waaw waaye lu neex a xamalaat. ayca. da leen bëgg a xamal ni. waaw li nu fu wàcc ca bàyyi nu fi. waaw mooy jaamu yàlla. waaw dëgg la de. képp ku ci nekkut. waaw liggéeyaloo sëñ Tuubaa loolu la bëgg a wax. maanaam nekkoo ci li sëñ Tuubaa bëgg. waaw kese mu ngi noonu. loo mën a def sëñ Tuubaa tant ak jaamu yàlla du ko bëgg moom. waaw dëgg la. moo waxoon ci biir fii ma jële li ma la wax. waaw. wa man tawajjaha ila arrahmani rahimi. raafaqnaahu. wa man tawajjaha ila llahi maa dunya. waaw. faaraqnaahu. loolu mooy lan xanaa wa loolu man mooy tawajjaha ila saytaane faaraqnaahu. xanaa loolu mooy la sëñ Saliou waxoon lu dul lislaam aw ma ci yàq ak defar. may laaj rek nan jàll wax firi nga ko. ah jàll firi nga ko mooy loolu. xam nga yow da ngaa neex a waxtaan. waaw da nga firi nga ko de te jël ko moom. nit ñi dañuy jàpp. waaw. Sëñ Tuubaa dani naka murid saarix isa arada al intifaa yaataqidu fi sayqihi annahu waasitatun baynahu wa bayna rabbi. la ilaha illallah. maa ngi lay wax taalibe de. taalibe dëgg ngay wax kay. Sëñ Tuubaa ko waxee. bismillah. nee na dëgg-dëgg murid. su nammee jariñu ci sëriñ bi. su nammee jariñu. waaw day am pas-pas ci di sëriñ bi moo dox digganteem ak boromam. mooy tax mu jariñoo sëñ bi. la ilaha illallah. alxuraan moo ko wax yaa ayyuhal laziina aamanu ittaqullaaha wabtaghuu ilayhi l-wasiilata jaahidu fi sabiilihi. faw nu aw jaar waaye wulu jaar aw dëkk ab dëkk day amu yoon. dëgg la waay. déggu leen wax ji xanaa. ñu ngi koy bëgg a dégg kay. shariatun mooy aw yoon. waaw. léegi yoon wi fu mu jëm. moo jar laaj na. xaqiqatun mooy dëkk ba. foofa la jëm. moo tax képp kuy sax ci sariya bay weddi nit yi sariya aqiqa yi. Sëñ Tuubaa nee na saay-saay nga. wax na dëgg de. ah moo ko wax de man wa man tafaqaha bila tafaquhin fa man tafaqaha bila tasawufin fa su tafassuqin sarihin faari fi la wax ay Cheikh da nga xam ne mel ni ku jàkkaroot ni ko Cheikh xamal ni waaw koo fi gis mu fonk sariya ba weddi yii waaw saay-saay la Sëñ Tuubaa ko wax nag waaw moo ko wax de moom. kàccoor la moo ko wax de te nee na waaw. képp ku fi jóg di woote tamit aqiqa ji ca xamoo ci sariya dara waaw. nee na yow moom nee na moom sa mbir dafa mel ne kuy ñaw ca fasoo wëñ nga. cat ak weñ nga oh boo xëccee lépp dem de. waaw sa jox de fay sa zandoox te sa nduux. si ndeex la wax jëf kuy feeñal sax ak dëggu ci fekk moo gën a garaaw si ndeex moo gën a garaawul naa fekk ah. non aqiqa kenn du tëb di ci dox te jàngoo sariya nii gars yi def nii waaw. loolu sëñ bi da ko tere de kon sëñ Matar. say dollu di jàng baax na waaw waaw. leer gi ma lay sol waaw mën na laa yóbbee loo xam ne yow parce que xamoo li ngay def xamoo sart waaw xamoo ko waaw. sart yi nga war a régler sa bopp ba dara du la lor yow xamoo ko dëgg la. ngay wëlbatiku leeru xasida gi solo la bu mujj nga absenté baa nga defe ni yow ak nga ci yàlla fenn demoo fenn
moom laal doon bëgg a wax de bari na ñoo xam ni. waaw barke sëñ Tuubaa. fii ne dañuy jël xasida ak Nuuru Daarayni. waaw dem ba mokkal ko tëj ko mun koo tari. waaw ni àgg nan. ku ko def de ca xamoo sa faraay dal ay ni. waaw xaw ma foo àgg waaye àggagoo ci sëñ Tuubaa man maa ko wax ci rajo bi. baax na daal. kon saytaane nag dooleem daa bari. waaw dooleem. waaw te mën naa dem fu nay. nit yàlla yi gënoon a kawe gën a kawe. Balaam ak Balxiis waaw. doy nañ ci exemple. kenn ku ne àggoon nga ci sa borom. wala ko wax de. ba jàppoon ne dara mën la te yàqal. dalaa folli. ñi gëmutoon loolu ñi gëmoon loolu di ko dox bàyyi ko xel. waaw moo leen tee yàqu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani Iblis taxaw ne ko mën na yàlla. ah. mu ne ko kan mu ne ko mën a yàlla mu ne ko bàyyil julli bàyyil loolu bàyyil lépp egsi nga ci man santatuma la dara. yow sama waliyu yàlla bi. ooy seytaane. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani tekk ba ci yàgg mu ne ko da ngay kàcc. waaw maa la ko wax de. maa la ko wax de. mu ne ko lu tax nga ne ma da ngay kàcc mu ne ko yàlla bu daa wax ak man sama lépp koo dégg te yow maa ngi lay dégg wet gii nga ma féete. xam nga loolu nag sëñ bi. moo tax leer. bu waaw ko gis ba defee ne yegg nga nit mu jaamuwul yàlla bayul tere suñu borom lu mu gis mën naa baax waaye seytaane mën na koo peese ñaar yëpp mën naa am nag moo tax danger la. daa mën a baax nag. waaw bul defee ni baaxul. waaw waaye mën naa bon it nag te nga defee ni daa baax. waaw léegi nag bu tegoo ci sayan du yàqu. sëñ Tuubaa ne woon na la ca subaan xoma sixaar. waaw képp ku xuus ci guur géeju xaqiqa. waaw ca waroo ci gaaluk sariya. waaw faaw nga lab ku la mën a lijjanti du am. la la dama dee subaan. kon xaaral la sëñ Karim waxoon ni nañ bàyyi lii nuru dara. te du dara. te du dara. moo te tax ñu koy jëndeeg lii dara. waaw moo tax nag murit mu ne murit bi. waaw xaaral maa gële lii ñu tëj sunu sëñ Tuubaa ak mag ngi ci sëñ Tuubaa ci yonent. ah neex na de. nee na. waaw murit bi moom dafa bu fekkee dafa bëgg a jariñu. waaw na xam ne sëriñ bee dox digganteem ak boromam. moom sëñ bi. waaw. dëgg la de. moom taalibe bi na xam loolu. su ko defee. mu mën a topp ay mbiram. tey moytu tere sëñ bi. dëgg la. te mu am lu ko wóor ci ne say sëriñ bi mu àndal. du ko digal dara lu ci ndigalul sunu borom subhaanahu wa taala. te du ko tere lenn nit lu dul lu yàlla digle ci ndigalul yàlla la koy tere subhaanahu wa taala. képp koo xam ne sa pas-pas nekk na lii. waaw ne di nga làq ay njariñu àdduna ak yu àllaaxira. moo ko wax de. waaw ay sëñ Tuubaa mi. moo man dimbalee. loolu dëgg la. nee na képp koo xam ne nii nag nit ñëw na mel noonu topp la ngir yàlla. jàpp ni yaa dox digganteem ak borom yi kon sëñ bi lay waxal. waaw nga jëmale ko ci sa bopp wala ci àdduna. waaw nee na fa daal nu muddiloon ku ngeen gis mu def noonu ku sànku la kuy sànke ku ko topp sànku nit day jëmale nit ci yàlla. ab sëriñ ak ki mu jëmale ci yàlla ñooyam ci yàlla lan jëm. dëgg la de. daaw fa taalibu wal matlubu la alxuraan wax. kii sàkkook li muy sàkku. waaw lottu nan. lottu nan. ah nga dëgg de. Cheikh. Mbacke sa bu talee di ñaan loo may wax. amin waxuma amit ñaanal ma ñaanal ma nga ma wax di su ma lay ñaanloo ñaanal ma laa lay wax. waaw niw ma la may mene déedéet. parce que daaw fa taalibu ma xam naa ne man mi bëgg nga ñaanal ma. ak waaw yow mi ngeen mi bëgg nga ñaan. waaw danoo amut am na ku ni ñaan. kooko am kooku rek am. voilà. dëgg la de. nee na looloo tax ma wax leen ni leen. wa wajabat taatu man yaxful rasul Sëñ Tuubaa nee na. loolu rek tax ma doon leen wax ci sama woy wa ni leen. war na ci ab taalibe mu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te roy ñi nga xam ne ñooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. képp ku ngeen gis royul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jërul ngeen di ko roy parce que jërut a topp. te waaw loolu leer na loolu leer na. leer na nañ. kon nag ndigalul Sëñ Muntaxa laa ngoog. ay la. kuy Baay Faal. le 25 moom xam naa ne foo mën a nekk ci àdduna ba takku tisbaar jot ba takku san. waaw war na laa fekk Touba boo ko mënee. waaw. soo nekkul Touba. fu fa ndigal am na kër Sëñ Touba yëpp lañ ko joxe ndigal. nee nañ ku mënta nekk Touba it. waaw te man ko def fa nga nekk ci kër Sëñ Touba yi it baax na. dëgg la. rawaate na Touba. waaw Touba la rawatee. waaw Touba moom barab yii nii yëpp lañ ko sant. ba pare nag ni fan koy defee. waaw ku dib taalibe te man ko da nga togg andi fay xéewal. waaw kon ni mën a jàng nan jàng waaye ñi mën a joxe nan joxe. waaw noonu la tudd. sëñ Matar nag lii nga mujjee wax nag. mooy affaire bi nag. ay junniy nit mën noo booloo daje. te wax dëgg yàlla. fanaanee si kar ba bët set. ba pare togg yi dañ cee insister. waaw. ndax bëgguñu kenn ku fa ñëw xiif baa nga mar. du yoon. wax na ne fu waay toggee sax bu dee Touba. waaw na nga ko andi ci penkub jumaa ja.
waaw wala fa nga koy yóbbu ci barab ba waaw na nga ko yóbbu foofa lay waaye ku jëmale ci li wër jumaa ji moom penku jumaa ji la wax bu ko séddale ñëwal penku jumaa ji ñu séddaloo ko benn barab maa la ko wax ku fa dem da nga lekk da nga naan waaw loolu yàlla dogal waaw bu dee loolu rek waaw ku fa dem da nga lekk da nga naan dëgg la de le 25 ak le 26 waaw ah Touba ku fa dem da nga gis mbir de dëgg la de noo tax nan ko ñaanal si Muntaxa yal na fi yàgg noo digal Tuubaa Mbàkke billaahi mën naa ñaanal yal na fi yàgg noo digal amiin waay te nu digal nu bokk ci ñu bokk jëf-jëf jëf te sëñ Moxtaar waaw mbaa xam nga ni ñun ñi yàlla wërsëgalee ñu jamonoonteeg sëñ Muntaxa waaw ñu war a sant lañ man de sant naa xam nga lu tax lu tax jumaa ji kañ nga gëj a dégg liggéeyu jumaa ji ca Cheikh Abdou Lahad sëñ Saliou ci sëñ Saliou waaw sëñ Muntaxa dekkalaat ko waaw day mbërëm te sëñ Tuubaa waxoon ni jumaa ji ku ci feeñ dootoo nëbbu maa la ko wax de waxaat ni ku ci joxe sa dërëm bu yomal xiyaamee danaa la ci layal ci suñu borom waaw loolu doon loo xam ne lu kéemaane la sëñ Ablaye ngi ñëw de xaw ma daa daanoom déet daa joxe addiya bàyyi ko rek daanu na de sëñ Ablaye daanu na de waaw góor murit la waaw waaw sëñ Muntaxa ñee jumaa ji waaw ndeysaan ñun ñi yàlla wërsëgalee ñu feggoog moom maanaam jamononteeg moom waaw war nañ cee sant di moo tax jumaa ji ñoo ngi ci soññewaat de bi lay numéro bii di 77 563 waaw 24 61 waaw nañ ci góorgóorlu beneen bi ci des sëñ Maxtaar waaw sëñ Muntaxa waaw at mu jot dana woon muy sikkat yii waaw ak alxuraan ji ak xasida yi waaw bi nu yàlla dimbilee ñu maanaam ñu jamononteeg moom ba léegi at mu jot lii danañ sikar yenn saa sax mu doon ñaar yoon ci at mi waa xam nga lu ma waaw baat ba mu ca dugal moo segg mooy lan segg wax ji ca am valeur mooy lan mooy dara ñaan rek ngir jàmm rek ngir jàmm rek jàmm nekk ci xol yi waaw te ñekk ci jëf yi dëgg la te sëñ Maxtaar dégg nga loolu yow Cheikh waaw yow loolu kay xam nga jàmmi xol lu moom maa ngi koy bëgg a xam kay nan bay yàqante gii te yéenante jàmm fa laa doon jëm ab xol day rafetal day set wicc fan yi réew mii waaw yii fi xew ay diw saaga na diw nangam na diw nangam na te sëñ bi ñu war a mën a góorgóorlu réew mi neex ñëpp kenn ku nekk di dëkkee sant réew mi de moom war naa neex daa war a neex sëñ ndax li wérte wóor moom mooy man da damaa xamut milliard xawma waaw li ma ci dégg du ko tudd ci milliard ak ni nu sonn nii waaw man loolu wut nekk daal te ki fi ne borom mbég mi la tudd di noo war a di bég di xam ne nag ñoom tàmbali nañ loo xam seex bu leen ñaanalee daal yàlla na ko yàlla mottali looloo mat a ñaan dangay bañ a defee affaire waaye ñoom dañoo war a waxtaan ci ñoom sax rek dana ko defi benn yoon incha allah yal na ko yàlla jàppale waaw waaye Bassirou Diomaye yal na ko yàlla jàppale ministre premier ministre amiin barke gouvernement bi sëñ yëpp amiin léegi nag sëñ Maxtaar bu ko defee ñu dugg ci beneen bi nga xam ni daanaka tey lañ koy tëj incha allah du tëju sax waaye nu tege ne noonu baaraam waaw jéggi dem feneen ma ngoog ndax cofeelu Sëñ Tuubaa ci yonent bi waaw ak bëggam ci yonent bi ak liggéeyam ci yonent bi ba àddunay tukki mënees na ko waxtaan du jeex yaakaar naa ko de te loo ci wax doo ci delti ndax Sëñ Tuubaa ni toll waaye kam koy jëfalit moo ni toll waaw wér nag waaw xam nga nun danoo war a sant yàlla fu mu toll ayca di julli ci yonent bi ay julli yonent bi fu mu toll di jaajëfal Sëñ Tuubaa fu mu toll di yeesal sunu pas-pas fu mu toll di ñaanal xalifa Sëñ Tuubaa xalifa maam Sara Fall xalifa yi nga xam ñoo ne ci réew mi fu mu toll di ñaanal sunu wasila yi dox suñu diggante ak Sëñ Tuubaa fu mu toll ndax noonu dañoo amul lu dul Sëñ Tuubaa te ku amul lu dul lenn da koy fonk dëgg la te noonu Sëñ Tuubaa rek la nam te gis nga Seex Mbàkke Sëñ Tuubaa damaa wax ni ku bëgg yonent bi na bàyyi xel Sëñ Tuubaa su fekkee da ngaa bëgg yonent bi rek bàyyil xel Sëñ Tuubaa dëgg la de soo ko bàyyee xel da nga am ndimbalul adduna ak lu àllaaxira ci Sëñ Tuubaa dëgg la da nga am ndimbalul yonent yàlla Muhammad da nga dégg ak taalibe te Seex Sëñ Tuubaa léppam yonent bi la loolu de dëgg la moom barke Seexul Xadiim léppi Sëñ Tuubaa yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam amul dara lu mu jëmale fenn xam nga dafa waxoon ni
waaye lépp sëñ Tuubaa ci yonent bi li ci gën a neex ba gën ma cee saf mooy bi ko yonent bi ne li ma gën la dinaa la ko may li ma yàlla may ma gënee ko ñëpp danaa la ko may yow yow sëñ Tuubaa mbindam léeg-léeg ñu mu wax ci loo xam ne ñi ma ko wax ci rajo dëgg la de waaye sëñ Tuubaa da ko ni lii lépp nga ma may xamoo lu ma ci bëgg waaw mun a mënu ko bil ma fu sunna farata ak sunna nga may jox man farata ak sunna farata ak sunna ji la yàlla yónni farata la yàlla yónni ak sunna ji nga ko jàngalee ba ku ne man ko waaw moom nga may ma defal la ci lu nit mës ta defal nga dëgg de inni daifun waaw ila jadwaaka muftaxirun fajlil yawma bil mafrudi wa sunna ni caxataa ba waaw kon jërëjëf ay sëñ Tuubaa yow kii boo ko dégg loo xam ne du gaa yi de lay la gis nga sëñ Tuubaa Mbàkke yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek la am yonent bi sëñ Tuubaa la am dëgg la loolu la dogal nga suñu jamono bi jii nga xam ne nee na sama moral si jama la waxoon fekk ngeen téeméer at sëñ Tuubaa yonent bi la fi am waaw yonent bi sëñ Tuubaa la fi am laa bëgg a wax loolu la dëgg la lépp loo gis mu doon dox ci yonent bi fii mu ne ci sëñ Tuubaa lay dox mais nit ñi dañuy waxtaanu nit ñi pour yee leen ci dëgg la de lépp loo doon gis mu doon daw ba yonent bi dañ ko yónnee mu ne cëpp makk taxaw ne ana rasulullahi ilaykum booba ba tey laa ni la booba ba tey bi yonent bi taxee nag ne ana rasulillahi jóge xaari xiraa waaw booba ba tey di junni at ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk waaw loolu sax bi mu gàddaay lan ko lim waaye avant gàddaay waaye bi yonent bi taxee ne maay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Xadija dëggal ko waaw ñoo ko Ababacar Sadiq mu gëm waaw booba ba léegi nii ku fi yàlla ma sa jaarale nga doon yonent bi di jëf ngir Mustafa bi sëñ Tuubaa feeñ ak léegi lu fi jaaroon lu yàlla gërëm mi ngi ci loxol sëñ Tuubaa allahu akbar moo ko donn loolu la yàlla dogal moom sëñ Tuubaa moo donn ñooñu léegi nag jamonoom la ne waaw léegi nag il faut ñu xamal nit ñi ni jamonoom la nekk te moo leen donn waaw dëgg la de fii ne xoolal exemple bu gàtt laa lay jox nga dégg ko bismillah ku jëkk doon président de la république Léopold son excellence Léopold Sédar Senghor waaw doo ko dégg ku ko wax mbaa fàttaliku dëgg la de doontu ko de doonatu ko mos bi mu fi jógee maître Abdou Diouf fi nekk waaw bi mu fi jógee maître Abdoulaye Wade murit ba ñëw waaw ba mu fi jógee Macky Sall dikk waaw léegi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo fi ne loolu la yàlla dogal moom léegi fi ne Sénégal lu fi dox ci moom lay dox noonu la Sëñ Tuubaa mel ak nit yàlla yi di jeex bu tag maanaam day mel ni soxna su aye ba fégal waaw ni ko si la Baye Fall di waxee Baye Fall maa ngi ko ziare waale bu baax di tam nga xam moom daanaka moom li jënteetul li xew ci waañ ak yooyu ci la du nit xam nga si la daa xoromo waaye dina fa xorom waaye du nit li ma dafa leer waaw léegi nag nee na bu na nga waaw da nga ko fekk ci waañ wa waaw fi dañ kenn du ko xaaraan nee na kooku ko wala nga toog di ko xaaraan yaa ngi yàq defe naa ko de ko defee yaa ngi yàq yaa ngi yàq lu bari de waaw man ab xiif mën naa rey de léegi nag sëñ Tuubaa la yàlla dogal sëñ Tuubaa la yàlla dogal moo ay li ñuy doon ci yonent bi nu war la cee roy nga xam ne mooy pay waaw sëñ Tuubaa la pour mu leer te da ko wax ci xaatimatu munaajaat waaw wax na ko di ana kaatiba xaasil xuruf waaw yu jaawirullah taala waaw bi arba miati amin waaw baada haazal xaat jeex na dama lay wax de waaw ki bind araf yi bàyyi koog yow Cheikh Modou Moustapha waaw mu naa mu ni ko moo dëkkaaleeg yàlla waaw fi daf ni wa jël bin sax la wax lépp lu jëm ci diine ariaddu yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa mooy ñodd gi su dee la ci war a jëñ la moo koy jëñ moom fii ñeenti téeméeri at yi Sëñ Tuubaa sax na da nga dul xam lu mu moom waaw kon may na ma dalug lislaam ba sëf leen ma jóor leen ma dinaa ko jaamu waaw waaw moom ba léegi nii mooy dox loolu mooy dox waaw nga xam ne looy def ci lislaam moom nga koy sëf Sëñ Tuubaa lislaam daf ko moom dëgg la de jamono jiinu ne nii waaw jamono Sëñ Tuubaa la moom lislaam moo koy giidee li la yàlla dogal boo nee yaa moom lislaam ku waaw dib jullit day tàbbi ci sa biir ca preuve yaa ngi leer rek nit ñee bañ
barke sëñ Bamba bi lay profil leer nañ. waaw leer na de moom. Touba bi mu tàmbaleeg léegi lépp lu ñuy wax ci islam ñoo ci man. déet da ngay xool sax njabootug bu lislaam yi ci dee bitim réew njabootug lislaam. yi ci bitim réew. waaw ku ci am fitna sëñ Muntaxa yónnee fa. loolu ndimbal la. wax ma nga. da koo war parce que moo liif. loolu la yàlla dogal. moom la yàlla déglu. waaw nee naa la man sëñ Muntaxa man moom laa teg moom laa def xutbu bi man. ah maa ngi yow xam kon. nga loolu moom gëm-gëm la. waaw man moom laa def xutbu bi. ay sëñ Maxtaar. man moom laa def xutbu samaan bi man. defe naa auditeurs yi bu nu wootee dina bari ñoo xam. ndax daan la roy waxi xutbu lay wax jëfi xutbu lay wax lay def. gaa yi bu nu wootee daan la roy de. waxi xutbu lay wax. jëfi xut bu lay jëfi xutbu lay jëf. dëgg la foofu laa ko teg de man du ma làmbatu nit di daanu de man xam nga man daanu mu daanu amut. waaye ay waxi daanu yi man du ma ko wax man. dëgg la. dafa taxaw ni fa mag ña àggoon àgg naa fa. mag yi diine ngi yem ci xutbu. soo ci génnee waa diine sax ne waa Tuubaa dong. waaw ay magam moo di bàyyam. waaw. ki mu mujj ki mu mujj xutbu xaw solo woon moom Sëñ Saliou. barki sëñ Tuba Mbakke. kon jana kooku de moom ko ci kooku. léegi jege léegi jeex na. ah oui sëñ Maxtaar wax nga dëgg de. léegi. waxam bii nga ma laaj léegi. waaw. bu mu amagul kenn xamul fu mu ne. waaw wax nga dëgg. parce que al aarif billah waaw. lu mu wax am na lu mu ci denc ndax yërëm nit ñi pour ñu mën koo dégg fi ne Sëñ Muntaxa mënoon naa andi baat boo xam ñëpp danaa kii di mu wax kenn xamu ko. barke Sëñ Tuubaa ni mu andee baat bi ñëpp jaaxle ci duñ koy firee. waaw noonu la mënoon andi woon noonu la mënoon a andee ab baat kenn du ko xam barke Sëñ Tuubaa. café gaa ngoog café Baye Ibrahima Thiam gi. soxna Caba ci ne. soxna Caba léegi sama soxnaa de xamoo ci woon loolu. tubarkal la kon. rakam kat dañ jox sama rak. loolu kon tubarkal la. mais sama soxnaa fi dem. macha allah. waaw. macha allah. waaye Maxtaar. Mbakke. maanaam sëñ Tuba. waaw. doonoon koo xam ne tam li ma yéem ci moom ci diggam ak yonent bi. alayhi salaatu wasalaam. mooy sëñ Tuba cofeel ga foo ko natt rek da nga gis ni jëfu ji day weesu cofeel ga ca yonent bi. waaw. foo ko natt boo xoolee ci mbindam yi mu bind ci yonent bi. damaa jëlale sax mahabbateel Muxtaar yi ñu waxtaane woon ak dammiya. waaw waaye yeneen yi muy wax ci cofeelam ak ni muy bàkke yonent bi ak maanaam cër bi mu koy jox dayo ba. waaw. da nga gis ni même sëñ bi bu ko waxee sax da nga gis beneen xasida mu gën a ajaat niveau ba. waaw xam nga loolu lu ko def. waaw. Cheikh bu ndee dàqe man ak yow. wala ñuy concours bokk école. waaw bokk école taxul la bokk classe. Sëñ Tuubaa nit yàlla yëpp moo bokk ak ñoom yonent bi. dëgg la waaye fa mu ca nekk lan gisul ku fa àgg xamuñu ko. waxuma amut nag ndax yàlla moom loolu la mën a am. waaw waaye fa mu ca ne daal fa moom mu ca nekk ak fa mu ca àggal la mu ca wane nu fekk ko bët man cee teg baaraam man koo wax. waaw gisaguñu ku ni mel. lii de la yàlla dogal moom. loolu moom seetlu leen rek. lu yàlla ko dogal sax waxi rajo la ñun ñëpp a ko bokk. seetlul ku mel ni Sëñ Tuubaa mosoo koo gis. billaahi. ku taalif lu toll ne li mu taalif amul ci àdduna ba mu daj. waaw. ku def li mu defit gisoo ku ko def ci islam ba mu daj. yont bi dong nga ci gën ak saabaame. waaw te bu mu bëggee bokk ci ñoom moo ko waral coono bi ci privé na ko ba ne xat xuddale bi ahli badrin. waaw maa la ko wax mujj naa bokk ci ñoom. waaw mujj naa bokk ku mel noonu rek sax nag xam nga moom loolu xam nga loolu Sëñ Tuubaa benn affaire la. boo ko toppee da ngay daanu xajut ci bopp. waaw waaye ba xajut ci bopp waaye Sëñ Tuubaa di kenn mosu koo gis barki Sëñ Tuubaa Mbakke. walaay xajut ci bopp. ku mel ni moom mosoo koo gis fenn. baat bu sëñ Ablaye doon wax keroog. incontestable xaw ma. dana ñëwaat léegi nga gis ko mu yëkkati rek ñëwaat daan na andi andi ju bari barke Serigne ñëwaat na di mu ngi nii. waaye dina ñëw man xam naa dina ñëw si daal gëm. dama doon génn pour ñëw fàttali leen ko far mu junj ko. kenn xamut lii li mu doon. degré de conscience. degré ba. sëñ Maxtaar. Sëñ Tuubaa rek ko am ci àdduna. pour télé ko. degré moom danañ ci wuyu ma. conscience danañ ci def loo xam ne. il am naa jot nit. bàyyi fi ne nii yëngu na moom bu. degré de sëñ conscience. barke Xaadimu degré bi muy wax nii degré de conscience. non neexu ba neex mais Sëñ Tuubaa rek am personne. saa boo ko fan la nekk yow maanaam du tax nga mën koo analyser ba mën koo jàpp yow. déedéet xam nga ñun yow seex. ku mel ni Sëñ Tuubaa. di su ko xam da nga koy reconnaître. loolu yàlla dogal. nangu ko dox jëm ci. sa lépp jaga ci nga bakkoog yàlla waaye def ko xam. waa déet da nga koy reconnaître. waaw. nangu ni kii ni mu mel yàlla la. allahu akbar nga nangul ko. waaw dox jëm ci moom sa lépp jag
adduna ak àllaaxira nga ba ko yàlla. waaye doo ko xam. kon sëñ Matar su ma la déggee. waaw maanaam sëriñ bi lu ñuy yëg la rek. lu ñuy yëg la. léegi nag kenn ku nekk ak sa xeetu yëgin. sëñ Saliou Samb nee na. lu yëg la ku ko yëgul. doo ko yëg moom nga wax na dëgg. ak njumala Aliou Samb. wax na dëgg. daal la gars yi wax joo xam ne. barke si bi dafay leer ndànk doo ci mën a teg dara. c'est. sëñ Saliou Samb bi ma njëkkee dégg mu wax loolu da sama bopp bi da doon métti. non dëgg la. nee na affaire bi lu nuy yëg fekk Cheikh Ibra Fall la doon wax. waaw Cheikh Ibra Fall ku nuy yëg la. yëg-yëg la waaw. léegi yëg-yëg la ku nu ko yëgalul noo koy yëgee sëñ bi. doo ko yëg. ah waaye nit lu mu yëgul nu mu ko yëgee. ah. loolu leer na nañu sëñ bi. te sëñ Moussa Dieng mii moom it day wax bu. waaw alimul allama. waaw nee na. waaw. maanaam koo gis nit ñëpp kenn ku ne sa sëñ Tuubaa amul morom. waaw bokkut ak sa morom. xam nga loolu tam nag. war dëgg. ah. war dëgg de. fi ne yow. toll man ba sëñ Tuubaa amul morom. léegi nag reconnaître boobu rek mu leen ci moo ne ci war. dëgg la reconnaître boobu rek moo ñu ci war. démb damay waxtaan ak koo xam ni maag sëñ Modou Gueye mat na ma seede. waaw. ñoo ngi koy siyaara di ko ñaanal wér bu baax sëñ ma lay ñang. waaw. dafa doon liggéey yor place bu mag lu ma lay wax nii lu am la mën naa la koy indil ba mu toog ci studio bi. kooku waaw. da doon liggéey moom ba am place bu mag. waaw. ci marché. place ba di jur ay millions. mu toog ba mu yàgg mu ne man daal ruus naa sëñ Saliou Mbacke jamonoonteeg moom te liggéeyalu ma ko. te yàlla moom doo nga fay murit. waaw jamono ji muy wax la. mu yor 700 nangam mille lay jar. mu xëy jël ci place bi maanaam juróom fukki junni. waaw déglul baax li ma lay wax. boole kook te ñëw ci seen wax. damaa bëgg a dem liggéeyali sëñ Saliou. maa ngi dem nag waaye xaw ma kañ laa ñëw léegi sama place bi. waaw. ni woy juróom may naa leen ko maanaam lu ngeen xam def leen ko ci. maye place bi. loolu kay man la barke borom Touba te place bi ay millions la. yow la maa ngi dégg de. mu daal nekk maam ñetti at la nekk ak sëñ Saliou làqu mu liggéeyatal sëñ Cheikh ñetti at muy juróom benn at xam nga ñàkk na place ba. waaw. waaye ba ko sëñ Cheikh gën si moom. waaw. sëñ Maxtaar. waaw. fi mu ne nii li mu yor ci ay këyitu terrain mat na fukk. yor na tabax na ñaari kër yoo xam ne benn bu ne R+2 la te bi mu jóg ci la liggéeyaat ba sunu borom. man doo ko bëgg a xam sax. ok maanaam pas-pas bi. pour wan la ni la pas-pas moo garaw. la innal fawaida ala al aqaidi la sëñ Tuubaa wax. waaw nga xam ne moom ngërëm la mu doon sàkku. waaw am na ko di. dama lay wax. sëñ Cheikh. Mbakke. nan góorgóorlu te am pas-pas ci sëñ Tuubaa. barki sëñ Tuubaa. su lépp ci la nekk. billaahi. nga yegg fii ne yàlla bu xisee dogal Bassirou Diomaye son excellence. waaw. mu doon président de la république. fii ne boo nekkee sénégalais. waaw. ne faale woo ko. sa bopp nga faalewul. waaw day mel ni de. mais sa bopp nga faalewul di. dëgg la kay ndax du ko yëg. te lu mu sant sénégalais yi. waaw lu mu ne décret président la. waaw bu la neexee dina am bu la neexul dina am. loolu la yàlla dogal. loolu moom moo tax sa bopp nga bañ. dëgg la. su fekkee lu la arrangé wut la. da ngay dee da nga cay dee bu la loo jàppee dana la alamaan dana la tëj bu ta rey dan lay rey am loo xam ko def ci réew mi dañ naan dañ lay rey. wax nga dëgg de. xam nga noonu kon. dama bëgg nu xam ni. waaw nan bàyyiwaat xel sëñ Touba. mu ngoog fi ne li ma la doon nettali degré de conscience bi sëñ Ablaye. degré de conscience sëñ Touba. waaw kooku fi ne degré de conscience am. moo ko may loolu ba fi ne ñëwaat na ba ami ay place xam nga degré de conscience. waaw dëgg muy sëñ Touba. loolu yàlla dogal. mbaa mën nga ko cee atte ndax xamoo lu mu xam nga lu tax. conscience tranquille bi mu sëñ Touba am. waaw. zaahiriyan rek insaaniyatul kaamila gi. waaw nga xam ne nit gi mu doon ci cadre nit ak matam. waaw. ak dalam. ak bëgg daram. waaw. ak li mu bëgg li ko koy may ni mu ci defee ittee. ak ni mu ittee woo yàlla. itte ji àgg ci foo xam ni kenn mu sa gis ku itteem àgg foofu ci yàlla. itte woo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. teg itte ji foo xam ne kenn mu sa gis fu sa itte àggee foofu ci yonent bi. dëgg la. itte woo lislaam. ba defal ci yonent bi loo xam ne kenn ku ma sa àgg foofu ci itte amut. dëgg la. itte woo ñoñ lislaam. nga xam ne ku fi mas a jaar di mbër ba nu soow la ci lislaam bind la ci téere yi. Sëñ Tuubaa fexe na sa itte moom. waaw mu jaar ca ba àgg ca ablax. léegi conscience décret de conscience boobu nekk ci Sëñ Tuubaa. loolu mooy mën a tax nit mën a jiiteem réew. xanaa xamoo loolu.
soo amul degré de conscience. waaw doo mën a jiitam réew. dëgg la waaw gis nga gars yi ñuy woo di leen audit na ma yàlla jéggal àttewuma leen damay jox exemplaire. waaw lan leen jiñ. xam nga ñu jël la exemple 10 millions ñu la am. waaw danoo bëggoon mboolem koo xam ne nii presse bi moo ko moom. fexeel mu am dara man am moto bu muy demee ba oto. waaw nga jël juróom-ñeent ya lekk ba pare benn bi attanoo leen ko jox. amuloo degré de conscience amuloo ko. loolu ñaaw na da nga ko amul moo tax. dëgg la waaw dëgg la. soo ko amoon. da nga naa man lii moom bu doon dañ koo baag man sax mënuma koo lekk. waaw te comme man lan ko jox bu la ko joxoon yow kese nga am degré de conscience. da nga naa lii man mënuma ko lekk. kon war na maa fexe ba adduna jariñoo ko man ñu xam ne man la ñu xam ne métier presse def naa ci loo xam ne maa ko ci mas a def loolu mooy degré de conscience. nga mën koo tasaare ni xaaral ma seet Océan FM xaaral ma seet Touba TV xaaral ma seet. nu may def ba avancé leen ñu xam ne maa ko def. te gis nga maa ngi def nangam njariñ lu du ma fi fekk. bu mu la tee def loolu mooy degré de conscience. degré de conscience mooy tax nga jekku nit. ëpp ko doole ci xam-xam. waaw ëpp ko doole ci kattan ëpp ko doole ci pouvoir. nga tooñ ko ñëpp xam ne yaa ko tooñ. nga mën a am degré de conscience wàcc ni ko sa kilifa la waaye maa la tooñ nan fexe ñëpp xam ne maa la tooñ te nga jéggal ma. loolu degré de conscience mooy tax nga mën loolu. degré de conscience mooy tax nga mën a considérer seex mii. ak sëñ Maxtaar Ngom mii. Maxtaar na xam ne daa mën a mag seex waaye mënu koo gën ci dara. laa ilaaha illallaah. nit la ni moom. di jullit ni moom muy ñaar nu bokk fee am. di taalibe Sëñ Tuubaa ni moom ñu bokk ci am. ba pare nu bokkaat Océan FM dafay xëy kon lan laa la ëppale man. dara ndeysaan dëgg la de. te pourtant am na loo ma ëppalee. kay. mooy lan. mooy fi ne am nga audience su Maxtaar gu ma yónni amaat beneen. waaw te yow fii ne ñi ma yónni. loolu la yàlla dogal. xam nga degré de conscience. lu baax ci nit la. barki sëñ Touba Mbacke. degré de conscience moo tax. milliard bi Mbacke yu jóge jëkk a jox sëñ Touba. waaw fii bi muy ubbee jumaa ji. waaw degré de conscience bi ci sëñ Mountakha. waaw loolu moo tax mu ne ko dugalal ma ko ci liggéey bi xoolul loola liggéey bi lay xool. parce que liggéey bi am di lépp. waaw xaalis ba ñur ko. waaw mu woon ko ne kon lii kat li muy réer yaa ko jëkk a joxe ci yoon yi taalibe bu joxe milliard. mi ma fi nekk ak léegi yaa ma ko jëkk a jox. ndax milliard yàgg dafay feeñ. waaye nag yaa ma ko jëkk a jox. sëti sëñ Touba yi Mbacke ci jëkk a joxe milliard. dëgg la. ci li ma xam boog man. dëgg la dëgg la. ne ko kon jëlal milliard bi dugalal ma ko ci liggéey bi degré de conscience la te moo ne lewoon na ko nag doom loolu bu ko indilaatee dernier 2 milliards yi degré de conscience ba ci Seex Muntaxa Mbakke rek de la ajadahu lahu wa nasarahu wa atala baqaahu degré de conscience ba bougé wut ba tey mu ne ko ki nga defal jëf ji xam na jëf ji te xam na la xam la moo la gën a xam sa bopp. dëgg la de. ba mu andee yeneen 2 milliards yi. waaw loolu la ko waxee degré de conscience nga doo ko bougé la fi mu ne boo amee degré de conscience. li nga xam concentré wu ca nga xam ne lii mooy njëriñu àdduna ak laaxira nga ne ca. waaw lépp lu ñëw ci loola. loola du ko yëpp doon. léegi sëñ Maxtaar. Mbacke sànq da ngaa dugg foo am solo ci sëñ Touba. waaw ci degré de conscience. waaw fi ne sëriñ bi. da ngay xool bi ko tubaab bi di jël si. waaw ba dajeeg moom jeewal. waaw ci degré de conscience. waaw sëñ bi mu leen xoolee ba laaj ma bañ ji ñii ñan la. waaw suñ ma bañ njaay ma ko jë. waaw mu ne ko ñii ñooy armée tubaab bi mu ne ko lii nu yor mu mel ni dugub ju focc lan la mu ne ko Mbàkke lii de ay fital la ay fital xoola foofu sëñ bi degré de conscience la maam moom la sëñ bi jëfandikoo. waaw maanaam rafut tiitul. waaw nga xam ni sëñ bi yow xoolal nit rek bu la ñaar dana am. laaj ma man ni ma sa woo diig. waaw booba nag dañ ma doon laaj rek nag. waaw dañ ma doon laaj waaye ba ñu tuddee diig. waaw tur. dama ni kenn du ko yëg ndax lii moom mën naa yàq sax ab der. ma nga noonu. ba ma demee wuy ji ba laaj ma ba pare dama leen yéen lu tax ngeen woo ma diig. waaw te diig ñëpp ni mu dafa garaaw te man ma di jullit di taalibe defuma waxuma. ñu ne déet defuma noonu diig ak police yëpp a yem. diig ak police képp la danoo direct rek Ablaye Wade jabalu si ñi ñoom ñoo direct loolu moo tax waaye diig ak police yow ku tooñu dund na mënalul la dara ma ne ko kon baax na. ma nga noonu. léegi segam yow biñ la woowee. waaw sa maam sa fit xaw naa yëngu. parce que te donte da nga doon
waaye bi ma wooy tiit naa man. waaw ma xol mbo nga maam war seeni fas ma ngoog. nga xam biñ ñëwee wax ak moom ci njëkk mu wax ak ñoom ci njëkk waaye daf na leen suñu borom mi joxe ndigal nee na ma fii lay fanaan. est-ce que xam nga ne Ablaye il faut mu ñëw toog ak noonu wax. wax dañu ko wax de degré de conscience. parce que non affaire bi non wuy ma dañ ciy as nii rek waaye dañoo bëgg bu safar gaa waaw lii kay moom mën naa doon màggal gépp. danañ ci tànk de waaw waaw. incha allah. kon sëñ Cheikh. Mbacke sëñ Touba ma ngay ñëw sax nag moom bala maa gëm ndo dañ waxtaan mënu maa dendal moom damaa koy lool moom déet waa ñëwal xam nga conscience waaw. tubaab day wax ne c'est la faculté d'un individu de connaître sa propre réalité et de juger celle-ci en conséquence muy maanaam jagle bi doomu aadama bi am ngir mu xam dëggi nekkinam moom waaw. réalité am waaw. yow de lay déglu. ba pare nag lépp lu muy def waaw. da ci bàyyi xel ndax mooy jeexitali jëf ji muy jëf xam nga defe naa maa ngi fàttaliku sax bi may jàngi defe naa tasawadu si xaar la laysa lazalu mësta dañ waaw. di lan laysa yazal abida di lan li rabbihi waaw ila hudahu qaida. waaw xam nga ca tarjumaan ja la xawma ca tàmbali bi sëñ bi day wax ne mësta dañ ci jaamu waaw musta dañ ci jaamu yàlla. mësta dañ ci jaamu yàlla di yonti di yonti ba di salaatu wasalaam. waa léegi loolu moom mooy jëmm ji waaw sëñ Tuubaa waaw. faculté bi mooy digganteem ak boromam dara waru cee dox lu dul jaamu ko te musu cee dañ musu cee dañ de. moo tëdd. foofu la conscience tàmbale nga xam lu mën a xew rek moom jaami boromam. xoolal. fa la maanaam fa la rawee ñëpp degré de conscience boobu mu am ba mësta dañ ci jaamu suñu borom man jàpp naa ni fa la rawee ñëpp. avant raw. salaamaaleykum. xam nga lii nag. ëppatalo ma ne ko ëppatalo. wax na dëgg sëñ Maxtaar. nga xam sëñ Tuubaa rek ci lu mën a xew nag. gis nga sëñ Tuubaa. Ablaye mi mën naa waxtaane sëñ Tuubaa trop. bàyyi ko rek dana ko waxtaane fii de bu soobee. li ma doon wax ni leen. waaw danoo war a waxtaane sëñ Tuubaa seex. waaw moom lañ tàmbali nii moom laa bëgg a tàmbali nii ci sama xam-xam bu gàtt. tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. maa la ko wax aw ma sax dal gi waaye ma def sama yéene rek. waaw waaye maa ngi ñaan ci auditeurs ak auditrices yi. képp ku koy déglu. te war ci participer nit ñi ñu ma nee ne yee ci sëñ Tuubaa nu dox jëm ci moom ndax njariñ leen am ci moom ñu njariñoo ko man maa ngi la ciy woo. ku ma ci jox leçon ma jël ku ma ci woo individuellement dinaa jël. ku ma ci woo dinaa la wuy si ngir nit ñi mën a yeewu ci loolu. waaw sëñ Tuubaa daa jot Maxtaar. gis nga lii Ablaye wax. wax na ko ci biir ajo bi ya. ah waaw daf ko tënk ci benn intelligence bu doy war ci benn thème bu doy benn texte bu doy war la ko tënk dani al aqiluuna yatasaabaquuna fi jiyaadil xuquul. waaw. wal xaafiluuna yatasaabaquuna fi jiyaadil xuyuul. fal aaqilu laa yatruku mamduuxan yaxruju. wala yatruku mazmuuman yadxulu. bal yaaqilul mazmuum bil xaarij. wa yaaqilul mamduux bil daaxil. bila xallin waaxidin minhuma. min aqaabihi. ne wa salaam. loolu mooy degré de conscience. ay ca kon. sëñ Tuubaa nee na. waaw bismillah. dëgg ku amum xel. waaw. day xam li mu bëgg lan la. degré de confiance nga. ma la ko wax. léegi nag ki am xel. nee na ci xel lay course. ci xel mais ñii di daw ci maydaan xam nga luy maydaan. maa ngi koy bëgg a xam kay. mooy xaw ma nu mu tudd stade yi am na ko tubaab di woote. waaye fi ñuy dawalee course yi nu mu tudd. du course ba rek. waaw course ba rek. waaw ñun course ba dañuy wax. waaw. ñii daw course yi. waaw. nee na ñooñu danoo saggan. ñooñu rawante wuñu. wax nga dëgg de rawante wuñu moom. ñu ne ko ñuy rawante am xel. mu ne mooy ñi ci xel la ñuy rawante. ci xel. ñu ne ko waa nan la ñuy rawantee ci xel. waaw degré de conscience lay jàngale. waaw. noonu ñuy rawantee ci xel mu ne borom moom xel. waaw. du bàyyi tagg wuy jaar di jàll ci àkki ba wu ko. yaa ngi muy dégg. bu baax a baax. du bàyyi benn tagg di ko romb te jëlu ko moom. fu mu fekk li yonent bi wax ni alxayru daalatul mu'min. waaw.
xëy si wajatoo axasu nee na ab jullit lépp lu baax lu ko réer la moo ko moom alalam ju réer la fu mu ko fekk na ko jël moo ko moom lu baax waaw moo tax Sëñ Tuubaa ni boromum xel boromum xel dëgg nee na du romb aw tagg ca jëlu ko waaye nag tagg wu rafet waaye du romb mukk aw ŋaañ di ko faxaar da koy moytu ba da ko laal da koy fentay fu mu gisu ŋaañ da koy fentay dëgg la waay degré de confiance ko conscience degré de conscience mooy tax nga man loolu de barki Sëñ Tuubaa lu nuy taggee nit nga jël ko lu nuy ŋaañee nit nga moytu ko du la laal ma la ko wax parce que ki am xel toujours bu gisee aw tagg dana fexe bu mu dugg ci biiram bu nu koy tagg tagg bu nuy tagg ko ma la ko wax waaw dëgg la de waaw fu mu seet la ci moom loo xam bu ñu ko gisee ŋàññi ko du bàyyi bu lu fekk loolu génn ba kenn du ko ŋàññ c'est degré de conscience a ngoog dëgg la xam nga Sëñ Ablaye yal na gudd fan waay amin jar naa ñaanal de man maa dib dongoom daal man d'accord naa kay man maa dib dongoom daal dib dongom maa dib dongoom waaw mooy ndongo yi man ma dib dongoom affaire bi jeex c'est waaw noo ngi siyaare waale bu baax nag sama waa koñ ga ma jógee waaw Géejawaay waaw dafa faral bu groupe boo xam ne ay magi Serigne Touba lan di magi diine bëgg diine lool bëgg lislaam ndeysaan waaye am ci man cofeen ngir gis nañ ni rek maa ngi jéem di dox ci sëñ beeg lu aw jub waaw loolu kat lan ma soppe ndeysaan waaye samay waajur leen ndeysaan muy Baye Diagne ma nekk ci koñ ba waaw ko Baye Diagne boutique waaw ndeysaan ak Baye sëñ Ngom sëñ Moodu Ngom ak sëñ Xumma taximaan ak ña fa nekk di toog ak ñoom ña sant Maaneek Saaneek ak grand kii saw ak ñëpp dañoo am ci moom cofeel bi may ñëw maa ngi leen romb ne leen maa ngi nii aussi ñu naan maa ngi koy jàpp léegi déglu la incha allah ndeysaan ñoo ngi maa ngi leen di ziyaara ci sant ci ñoom baax ñaan te di leen ñaanal macha allah Cheikh Mbacké maa ngi ziyaara wala sama xarit Abdoulaye Diop ma fàttewul Bisri waaw Alaaji Abdoulaye Diop Bisri waaw dégg naa mu lay tudd démb te mu ne fii ci télé bi gis nga Ablaye waaw ni ko baax a baax mooy Sëñ Abdoulaye Diop Bisri kenn du moom ni ko am personnalité ku bari xam-xam isa xam nga ne Ablaye maa ngi lay waatal ci yàlla ba tey waxtaanagul déet fan yi sax dig na ma ñëw fii de xam-xam bi ma xam bu fi ñëw nag ma koy wax man ma laaj ko ab talaata laa koy wax xam mu ne ñëw maa koy laaj man ab talaata la fi ñëw waaw gis nga ndax dama bëgg ngeen daje bu ko defee nattu ko talaata ma laaj leen ci Ablaye Diop mu ba tey xam-xam li ci ne dafa seet li arrangé nit ñi mu ciy waxtaan ak ñoom mais li ne ci moom ci xam-xam ak may la du jàng dëgg la Ablaye li ne ci moom ak may la yàlla na ko yàlla sàmm amiin ziar Omar Baye moom yàndal waaw di sama xarit maa ko boole ak moom ñun ñett ak seen Cheikh seen ray ak Pape Maguette Diop daam jeng waaw ndeysaan sama gaa ñëpp maa ngi leen di siyaare macha allah waaw. léegi sëñ Maxtaar Mbacké xam nga sëñ bi ni mu def yonent bi alayhi afdalu salawatullahi wa salaamu ba àdduna soosoog léegi waaw gisagoo ko ko def man de gisuma ko wax nga ko ci mbind meeg waaw ci lépp waaw waaye nag ci jël sa ñëpp jébbal yonent bi waa xam nga c'est sincère waaw moom dafa jublu yàlla xam nga yàlla intention lay fay moom yàlla waaw yéene ji lay fay waaw man yu'azzim hurmatullahi waaw wa huwa khayrun lahu inda rabbi dëgg la de yàlla moom intention lay fay kon loolu tax Cheikh Ibrahima li nga li ni ñuy jullee ko jàpp waaw mouvement yi nii sport boo doomee gars yi di fitness waaw li ñuy defe gën a jafe julli waaw moo gën a jafe de waaye amuñu ci dara ndax yàlla taxul wax nga dëgg waaye tàggatu yaram dong lañ ca mën a am di dul dëgg la de yenn saa sax nga am ci yaram bu tëccu waaw dëgg la de waaye gis nga ki nga xam ne daa taxaw rek benn place kabar waaw jàng Fatiha ku saar wala aaya ju ko neex waaw pour ko nga xam du mat benn une minute sax mën na koo julli jóg waaw ndax julli yàgg gi ak yeex gi ça dépend ci kiy julli waaw ça dépend ci ki julli kay waaw julli gu gaaw julli gu yeex ça dépend ci kiy julli ak teewlu ga waaw teewlu gaa rek la yàlla soxla waaw teewlu ga macha allah moom la yàlla soxla Seydina Omar ma def la benn entreprenariat Seydina Omar dafa nekk bu ñu jàkk ji waaw benn waaye ne salaamaaleykum ci jàkk ji yeesal njàpp dugg ci jàkk ji julli ñaari jàkk yàq gaaw lool génn romb Omar na roset jaasi bi ni ko ni nga jullee pour dan mu dellu ginnaaw mu ne ko demal nga julli li ko correct mu daal dellu julli ñaari rakk yu dal génn Omar ne ko kaay mu ñëw mu ne ko julli gi nga julli woon ak gii ko gën mu ne ko gu jëkk ga loolu kéemal la de waaw gu njëkk gaa gën nag mu ne ko waaye lu tax mu ne ko bii dama laa ragal te may yàlla taxoon waaw mu ne ko del jullee bi yàlla tax waaye sëñ Omar a baax Omar déggoo al aquma Omar waaw dëgg ga dëgg goog mu ne ko del jullee ba waaw ba yàlla kon bu gaaw xam ne daa jàppoon ne daa pressé rek
gis nga yow seex si ni ko xamul yàlla rek moo yëpp nit. laa ilaha illallah. gis nga diw day ngistal. waaw ku ñeme yàllaa koy wax. nga ni. ngistal. waaw affaire xol la. waaw lu garaaw la nag. léeg-léeg nit def loo xam ne di nga xam ne li moom ngistal la am na ci yu nu xam. même ni ci yoo xam doo ko xam. parce que sirran wa alaaniyatan yàlla wax na ko. ñuy joxe seen alal ñi jaamu yàlla. allazina yatluuna kitaaballaahi wa qaamu salaata. wa yunfiquuna mimmaa razaqnaahum sirran wa alaaniyatan la yàlla wax. ñi nga gis ñoo jàng téere suñu borom bi. waaw. muy benn. waaw bu nit gis mu ngàddu doon di jàng comme li ma waxoon léegi. nee na baax na waaye daasee ci ne. waaw boo leen ci kër de mën naa am yàlla tax. am na ci koo xam ne xëy na ngistal la. waaw ndax daa bëgg ñu ne gars yi mu ngi durus rek. waaw di ko woon gars yi. waaw léegi loolu nag doo ko xam ndax pas-pasu xol la. waaw nga dëgg nag. yàlla rek ko xam. nga dëgg de daa am loo xam moom yàlla ko xam. ginnaaw yàlla ne sirran wa alaaniyatan. waaw bu fekkee ni da nga koo feeñal te yàlla tax. waaw feeñal gi te yàlla tax. waaw feeñal gi mën naa tax yàlla tax te yow mën nga koo jàng puukar fekk yàlla tax. dëgg la. am na koo xam ne naa ko feeñal ndax ñëpp dem maarooy sax ma am ci tuyaaba. ok fa laa doon bëgg a jëm. kooku yàlla da koy fay. xam nga fa laa doon bëgg a jëm ndax am na ñoo xam ni ñi ngi jëf mbir di ko def ngir ñu ko mën te defuñu ko. waaw ñu war a góorgóorlu roy leen ca. ma nga noona. loola ngistal googu bu dee ngistal lañ ko tuddee ngistal lu baax la. mu ngi noonu. waaw léegi nag sëriñ bi moom ñu dellusiwaat ci moom. waaw. gi nga sëriñ bi moom. waaw. digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn mënu ko wax ba mu jeex. déedéet mën na su ko. lii kaana rabbi. waaw. wa nabiyu kaana lii. waaw. bi ma maxaa aybi. waaw. wa sirri saana lii. loolu moom mooy lan Sëñ Maxtaar. loolu dafa doy waar sëñ bi. doy na waar kay. jooju wax da nga mas a dégg ko wax. déedéet. xam nga Seex dama la bëgg a defal tuuti attention ci leen. koo gis ñu di ko taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci woy ko ak taalifal ko. waaw moo xam. dafa woy mat. waaw wala sana. waaw wala rajas. waaw wala sax mu nettali ci siira. waaw wala mu woy ci jikkoom. wala mu woyee ci alxuraan ak nu mu mën a woyee ci àdduna. waaw du digg responsabilité bi Sëñ Tuubaa wax nga di ko wax. tàmbali koo def attention. waaw wax nga dëgg de wax nga dëgg de. parce que ku ko doonut doo yeb yàlla ba di ko wax. ku doon loola. dafa am loo xam ku ko doonut ci yàlla da nga ko ñemee wax yàlla da nga ko ñeme ko. waaw ñeme waaw dëgg la de. lii kaana rabbi man yàlla daf maa nekkal. yii loolu de lu rëy la moom. wan na bii yu kaana lii ki mu yónni woon di yónni yàlla Muhammad nekkal ma. ñu ne ko noonu la nekkale mu ne lin ma nekkale bi ma xay bii wasri saana lii lépp loo xam ne nii day far sama ayib man. moom la ma yàlla nekkale ba man sama lépp amatuma ayib. waaw. luy far sama ayib yàlla nekkal na ma ca. ak yonent bi. lépp luy ñoŋal baatin bi ma amee ci yàlla ak yonent bi. loolu yàlla ak yonent bi ma ko nekkal kon yàlla kenn Sëñ Tuubaa kenn mënu ko yàqal dara. waaw kon moom. sëriñ bi da ngay xam ni yàlla ak yonent bi dafa itteel nañu ko ba moom mujj ñoom mu itteel leen. wallaay ndeysaan. comme moom sirri saanari. waaw. Sëñ Tuubaa ne sama secret man sama mbóot. waaw. ak sama ayib. waaw. yàlla lépp luy far sama ayib moog yonent bi noo ma ca nekkal man. la ilaha illallah. loolu de kenn ñemewu ko wax moom. lépp luy ñoŋal sama baatin man Sëñ Tuubaa. waaw. yàlla ak yonent baa ma ca nekkal ñoo ma ko ñoŋalal kenn mënu ci dara. waa sëñ bi loolu kéemaan la de. mais loolu. seet Seex day daane di kéem romb na kéemaan. ah. Sëñ Tuubaa njuuma la. moo tax mu ne képp koo xam ne njort dong nga wax njort. njort waaw waxul da nga koo wax de. waaw. ku njort ni ma yàlla gërëme ak yonent bi gërëme ne la ko dof buy fonga. la ni ma amee ngërëm ci yàlla ak yonent bi ci mën na jëkk ci mën day mujj man Sëñ Tuubaa loolu la wax. waaw. ku ko foog. waaw. seytaane war na la. warkat bi war na la ku yaakaar ne. ku yaakaar ne di nga àggee ci man ni ma yàlla gërëme ak yonent bi dana la ko gërëme. seytaane war na la. fa xarruhu dalaalu wal idlaal la wax. la ilaha illallah. waaw. moo tax Sëñ Tuubaa. nan dafa attention ci moom waaye xool ko. Matar gars yi war nañ koo xam de. waaw nañ ko xool waaye faa ko nag. tey nag dama laa bëgg a teelal ubbi ligne bi. waaw man baax na ubbi ko. waaw kon bàyyil ma ubbi ubbi ko nu waxtaane ko ndax gars yi tàng nañ. waaw fi ne nii maam message yi ma jot ñoo bari moo tax. waaw ñoo bari lool jëlal kooku. salaamaaleykum. salaamaaleykum.
ayca na defaat 33 864 77 02 gis nga de li ma la waxoon gars yi fi ne nii moom danoo teel a. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. gars yi danoo daasoon fanaanal. salaamaaleykum. waaleykum salaam Baye Cheikh. Mbacke sëñ Fallou. sëñ Fallou Gueye raay bi. ak sa. Mouride Sarr na nga def. Baye maa ngi lay siyaare. na ko sa borom nangu te defal nu yool bi. bégg nañu. alhamdulilah. ci sëñ Mountakha laa lay dëggal li nga wax. waaw. doo nga ñëw ci degré de conscience te nag daa bëgg ngeen teylu ko de tey. sëñ Mountakha. waaw. daa mas a gane ji sëñ Cheikh Fall Baye góor. tey radiyallahu taala an. gis nga ba mu ko gane jee. sëñ Cheikh Fall Baye góor gàtt ba moo ko defaral boppam. tojal ko boppam. toggal ko boppam yóbbul ko sëñ Mountakha te boobu sëñ Mountakha sori na lool raaba. booba jamono si sa Fall Baye góor. waaw mu ne sori na sëñ raaba. Cheikh Fall Baye góor. moo lay xamal ni bu baax. boobu kay boobu ci li xel attan nga naa boobu si Mountakha tout tànk la. waaw boobu si yëpp laata fii ne rek wala yooya. jeex na am ku ko ne. waaw. ñu ne kilifa ku ne gis nañ ko mu seet la fi. waaye lii nga defal sëñ Mountakha jaaxal nañu. waaw. ak géwélub sëñ Cheikh Fall Baye góor la xam nga lu ko sëñ Cheikh Fall Baye góor wax. waaw. mu ne ko bis bu fi toogee nga xam ne du moroomam gaa yi. léegi la aywa sëñ Fallou waay nga di. barki Cheikh Rafal. léegi moo tax Baye Fall yi ku leen Baye Fall yi li ñuy xam di ko annoncé kenn du ko xam ñoom rek ñoo koy xam. rek koy xam ñoom rek koy xam. dëgg la de. ñoo yoon. nanu jàll ci décret de conscience. ay ca ñëwal. gis nga décret de conscience xam nga lu ko gën a may. waaw. gis nga sëñ ci waa foo ko xool te xooloo ko diggante yàlla. waaw. doo ko fa fekk loolu moo ko may décret de conscience moo ne ko fii ka siyaa bi fii ka iyaa bi. waaw loolu la ko waxoon de. waaw. moo tax ku dul Serigne Touba. waaw. Serigne Touba moo la gën a am conscience tranquille. waaw loolu yàlla dogal moom. waaw décret de conscience Serigne Touba moo ci raw conscience tranquille tamit Serigne Touba moo ci sut parce que xam nga lu tax. ginnaaw ba mu jëlee yàlla teg ko dafa waxaat ne baana li kulli mën lahu maqul lu mu ca teg. ana wasilati. war baana li kulli mën lahu maqul lu ci Serigne Touba teg. anna wasilati huwa rasulu. loolu moo ko may conscience tranquille. waaw. yéen daal nekk leen fi rek. ayca kon ñoo ngi ci. mu nga noonu Baye Fallou nee na ñu nekk ci rek sëñ Maxtaar. ndeysaan waa ndeysaan. ayca kon 33 864 77 02 jëlal ko sëñ waaw Maxtaar. asalaamaaleykum. gars yi moom tey dañoo teel a tàng jër. waaw asalaamaaleykum. ayca na defaat loolu. 33 864 77 02 mu mel ni gisoo ligne bi tey daa saturé sëñ Maxtaar. waaw. daa saturé de salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw ku Mohamed baax Loum. ko. Loum sëñ Mohamed. waaye ñu ziar bu wér waay teg. jërëjëf. lum. Mbacke. lum. ñu ngi leen ziar bàyyi ma tax ngom topp na bi. waaw lum Castor. Rufisque. waaw dàkkantal bi yàlla na la ko fay balaa la suñ Tuubaa fay moom sama turandoo yàlla na la fay dàkkantal bi. min yar balaa damin lum Samba. waaw sopp gi nga ko sopp moom yàlla nga ko gis balaa nga dem fële te boo demee fee tamit yàlla nga ko gisaat. waaw kooku moom lañ wax ne ku ko sopp raw dëgg daan mooy boobu noonu. li tax sëñ Tuubaa ne ko dan xoolatul kenn. ndeysaan. waaw kon loolu du lu ndaw de. dëgg la. waaw ginnaaw nag buñ ziaree Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak sëñ Amdi Khady Fall yàlla yàggal leen wéral leen. amiin. ba lépp luñ naan seen naan rek ñu eggali ko fi ànd ko ñun. amiin. sànq bayit bi nga mujjee nii sëñ Modou bi nga ko waxee sama xel sëñ Modou Kara. waaw Mouride Sarr la. billaahi da nga kaa wax rek. te moom. waaw te laay soo xam bayit bi lu muy firi. waaw. mais waa kër laa daan dégg lu bëri ñu koy sikat si. waaw li kaana rabbi wa nabiyyu kaana li bi ma maha aybi wa sirri saana li. waaw. su Mouride Kara di Mouride Sarr. yéen waa billaahi waa kër laa dégg si cant yi ñu koy sikat lu bëri doomam sëñ tuddee waaye doomam bi kii sikat moom rek keneen ki. waaw kii waa Amada maam Thierno. maam Thierno Sani. ak Lamp Dial tamit waaw. waaw waaw ndeysaan. ñoom xam nga wallaahi ëpp lu ma koy dégg waaw. maa ngi siyaare soxna Ummi Xayri doomam mooy taawam bu jigéen. waaw sama xarit la barki dem rek ñu ànd ma ak moom. waaw dëgg la. jërëjëf Loum jërëjëf. waaw siyaar nañ leen yéen li ma leen di ñaanal rek du ma jël si di leen ñaanal yéen émission bi am ak ñàkk am laa si yemale man su ma tooyee yéen rek maa ngi leen ñaanal amiin barki sëñ Tuubaa amiin waay. ndax li ngeen def si yéen li ngeen moo rëy ñun amuñu seen fay yàlla xam ne ne buñ jëloon ay milliards ñëw ba foofu fekk leen ngeen tooleen ko tamit fay ñu leen dëgg la jërëjëf kon Loum. daal ñaanal leen ngeen ma xam ne nii dara gënu koo kawe lañ jàpp ne mooy njëriñ ak fay
waaw kon yàlla ngeen laax ngërëm sëñ Tuubaa. amiin lum jërëjëf. ak Baye Ablaye yéen ñëpp rek képp kuy jàpp si liggéey bi rek. amiin ba auditeurs yi jot. amiin ñu ngi lay ñaanal ngërëm sëñ Tuubaa. amiin jërëjëf. waaw jërë ngeen jëf. yàlla na ko yàlla boole. sëñ Maxtaar kii nee na ma li ko naqari mooy rajo bi àggul Touba. ah. daf ma ko message. salaamaaleykum. salaamaaleykum. ayca na defaat 33 864 77 02. nga ndeysaan gars yi tey daa mel dañoo àll. salaamaaleykum. allo. ñu ngi tuub de. waaleykum salaam. waaleykum salaam wa rahmatulah. Baye Baara xanaa. du Baye Baara de. kana Samba Diaw Baye Fall la taalibe sëñ Cheikh Assou Ndiaye. ak kasa sëñ Samba Diaw. sëñ Cheikh Assou Ndiaye Samba Law bi. waaw barke borom. sama waa jàngoo Baye Fall bu mag ba. waaw moom dong laa gëm de yaakaar ko barke Serigne Modou. yow de man na maa wàcc ci yàlla Baye Fall nga. barke Cheikh Fall. sëñ Cheikh Fall Assou Ndiaye day ñëw Pikine saa su ne am na gan gu fay def. waaw maanaam yow kii nu mu tuuti. Maxtaar Mbakke. Maxtaar li lay war a sóoli sëñ Tuubaa damaa bëgg ngeen xam ne maanaam du moroomu ko yàlla sàkk. loolu la yàlla dogal. xam na ko koy. loolu laa bëgg ngeen xam ko. loolu leen waxtaan ci ay sëñ Saaliw ak sëñ Fallou ñooñu noonu ngeen bàyyi ku mag ki. waaw dëgg la de ñoo ngi jégalu de. ku mag ki dinañ ko dindi rek di ko bàyyi tey waxtaan ci sëñ Saaliw ak ñooñu. dëgg la de. ndeysaan. koo xam ne say sët amuñu moroom. say doom amuñu moroom yow kenn war sa waxtaan ci yow. sag morom. waaw dëgg la de. parce que borom Tuubaa li ma leen di wax nii dama ma bëgg ngeen déglu ko bu baax de. jërëjëf Diop. waaw doo leen waxtaan ci kooku rek. incha ndax allah léeg-léeg da ngeen di xaw a yàq liggéey bi. waaw danaa ko wax Cheikh dinaa ko suñu bëgg diggante yàq waxtaan wax naa ko ba tey. ñoo ngi tuub de. dimbali leen ma rek di ci waxtaan ci kooku. incha allah dégg nga waaw incha allah. waaw barke Seera Fall dee leen waxtaan ci ndeysaan. taalibe ni rek da ngeen bàyyi ñu ci def. ah d'accord na. léegi jubóo nañ ci yow. ci waxtaan ci moom da ngeen di yàq liggéey bi de. wallaay ñoo ngi tuub de ñoo ngi nu tuub ko baax Fall. jërëjëf Fall. ñu bàyyi leen sa ah. na nga ma Fall nuyul jéggul nu baax. na nga ma nuyul doomi sëñ Mudu Saa Fall jooji. barke borom Tuubaa surtout maam Cheikh Ibrahima Fall kenn du boobu yi nga xam ne kenn du ak moom. Baye Fallam dafa landi. waaw sëñ Cheikh Fall Assou ak a Ndiaye. baax. mu la sëñ Mudu Aminta Fall rëccee. jàppal sëñ Cheikh Ndiaye ak Sambalo bi sëñ Cheikh Assou Ndiaye. jàmbaar jàngoog de. sëñ Cheikh Mbacke Fall moom mii. bu la sëñ Abdourahim Fall rawee jàppal. waaw mu ngoog. bu la sëñ Cheikh Jëmb rawee jàppal. mu ngoog. bu la sëñ Amdi Fall Modou benn rebel kooku mooy waaja. bu la Cheikh Fall Baye góor rawee bu la jàppal. sëñ Cheikh Fall Baye góor dëgg la yor waaw jikkoom dama nag. am lu ma leen di wax loo xam ne lii sax dama koo fekkee. waaw aca wax na ko waay. sa màggal ba pare. digal ñi ñëw fa fekk ma yeewu nii ci fajar gi. waaw. toog nii di wér di ci kër sëñ bi. waaw. mu ñëw nuyu ma ma daal di koy nuyu. mu ne ma sant wa ma ne ko jaw mu ne ma no ana sama baay yeewagut ma ne ko sa baay day jógoon na léegi doon yëngu waaye xaaral ma xool. daal di ñëw di ko bëgg a dugg ci bunt bi rek mu daal di ne seetlu bunt bi génn taxaw daal di ne ko may laaj ma ne ko sa Seex Ndigal de fi ñëw. mu ne maanaam ma ne ko mu ngi ci mbaar mi. mu daal di ne tel daal di jóg taxaw sëñ Seex Ndigal daal di raam nuyu ko. maa la ko wax. daal di ne ko biig de yi. dama toog ba ci yàgg jeneer sans baay. mu ne ma boo ma namatee na nga dem xool sëñ Cheikh Mbacke Fall moom laa gën a nuróol ci njabootu sëñ Modou Moustapha Fall. xam nga loolu boo koy wax man xam nga loolu du ma xoolee. dëgg la de. waaw jërëjëf. barke borom Tuubaa. lii sama kanam la maa ngi toog. jërëjëf. mu di ko wax. jërëjëf. barke Seera Fall. jërëjëf Fall. waaw. jërëjëf ndeysaan ma nga noonu. ndeysaan. ay ca 33 864 77 02. ndeysaan gars yi ñoo baax sëñ Maxtaar. weesu nan loolu. salaamaaleykum. salaamaaleykum. bu ñu def ndànk du ñu woote da fii dafa saturé de. gars yi de tey dañ laa songandoo sëñ Maxtaar nag yow da ngaa garaaw nag yow da ngay génn foo xam ne. salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ Maxtaar Ngom. Mbacke. Bàcc Gueye. sëñ Bàcc Gueye Castor. maa ngi lay jaare. nu ngi lay saare Gueye Njoro. mbaa yaa ngi ci jàmm. xaritu Cheikh Seck ñàkk sikk. waaw. sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk. maa ngi lay siyaare bu baax borom kaso. xanaa tey da ngaa añee ci dama daa. tey de café ak Baye Ibrahima Thiam gi laa naan. Baye Ibrahima Thiam nan ko ñaanalaat café gi neex na de. tubarkalla. waxal Thiam bu café gi jeexul nañ dolli waat. waxtaan bi moom tubarkalla neex na de. jërëjëf. ndeysaan. Sëriñ Tuubaa ak yéen tamit salaam salaam. waaw lay ndeysaan. ak may yëpp suñu borom may. yéeme na de. ke man la. ndeysaan. ngay yéeme na de. ke man la. ndeysaan. bara ani laaw la daa Konaakiri. waaw.
li ci jaalibin ilal manakiri waaw asabhanallahu fi karam ba dégg nga waaw yàlla fegal na ma lépp loo xam ne bu ca ñi dafa jege sax du yàlla tere waaw lu ko jege képp du ma laal man Sëñ Tuubaa ñu ngi siyaare ñëpp rek jërëjëf Guèye sëñ Bàcc Guèye ma nga noonu sëñ Bàcc Guèye Castor ñoo ngi koy siyaare na baax ko yàlla fay ak waa Castor gépp amiin barke sëñ Tuubaa jëlal kii sëñ Moxtaar salaamaaleykum waaleykum salaam sëñ Moxtaar Baye Bara waaw Baye Bara ñëw na maa ngi kontaan lool alhamdulilahi rabbil alamin nag ma ne ki jëkk a dugg daanaka ka ca topp rek da nga ne kooku da Baye Bara waaw bi lay barke sëñ te démb Modou Gueye waxal na ko foofu démb waaw xam nga yow moom dañ lay bu nuy waxtaan suñu xel day ne ci yow Baye Bara kay moom xam naa ne boole nañ ko ci affaire bi bokk nga ci de yow yaay suñu bàyyi bopp waaw yow kay moom fi ne affaire bi moom yaay bàyyi ci bàyyi nga bokk waaw na ngeen def ñoo ngi sant Sëñ Tuubaa baax te di la ziyaare xol sedd si na guy yàlla na ko yàlla nangu allahumma amiin yaa rabbal aalamiin Fall mu premier si daaru mi mbaa jàmm rek jàmm rek kay Fall léegi yëf yi ni ma la ko waxee rek man daal bu may lëfin moom du naan lii laay wax laa lay wax waaye man dafay mel ni sagar bala ngeen a nopp ndeysaan dootuma xam lu may wax yàlla xam na ngay sëriñ bi yow sëñ beeg ngay déglu barke Sëñ Tuubaa ti waaye dégg nga waaw Ablaye Diop yàlla na fi yàgg de amiin te wér loo borom xam-xam bu mag la borom mbir la de borom xam Ablaye Diop bu ma ko dalee topp yàgg na de Ablaye Diop borom xam-xam bu mag la xam naa li muy def moom professionnel na comme professionnel la non professionnel la loolu nga waxee professionnel la ko yàgg na ci de ma xamal la ñaar métier mi muy def man de gisaguma ci ku mel ne da cee ne professionnel gisaguma ci ku mel ne moom de wax di yàlla nag waaw wow moom kay da ko moom yàlla da ko yàlla dimbali na ko ci lool waaw dëgg la ñaanal ko bu baax waaw yàlla na ko yàlla dëgëral mi yar balaa la min te sàmm ko te sàmm nu bi jaay rasulillah jërë ngeen jëfaat Baye Bara bég nan jërë ngeen jëf bég nan barki dem damaa daje si Xaadim Fall mu ne ma yow nangu nga ma ci sama papa ndeysaan Baye Bara ak a baax daa baax loolu bismillah waaw bi wa sirri sanali wa nabiyu kaana li mbir kala bakke moo mën a woy nag kala kenn du moom boobu laa bëgg nga ñëwal ma lii kaana rabbi bay bi si topp waaw xam nga leeral nga bi waaw leeral nga bi topp mooy ban subhaana rabbina in kaana waltu rabbina lama hulsa mu ne noonu laa dégg gaa yi di ko yëkkatee de waxal ndànk rek ma déglu subhaana rabbina de bu ko way da nga koy wax mu koy wax ndax ma xam ko bu ma ko woyee bari laa ko mën a wax nag lii kaana rabbi waaw wan nabiyu kaana lii waaw yàlla nekkal na ma te yonent bi it nekkal na ma waaw ñu ne bay boobu ma sax waaw mu ne ci subhaana rabbina in kaana waltu rabbina lama hulsa yaakaar naa booba sow rek gaa yi daal noonu lañ koy sikare moom buñ koy yëgati waaw mën naa ne mën naa mu boole ñaari ba Cheikh Modou Kara moom du wax bu Sëñ Tuubaa bindul waaw mën naa ñu jël fii jël fee beneen bëy tamit boole kaa moom tamit waaw léegi waaw ma yeela dara ci Cheikh Modou Kara ci sama xam-xam bu gàtt ndax ñoom kenn xamul leen ay nit yàlla lan xam naa fi mu nekk daa bëri ay buri wala mu takk casque rek waaw bu ko defee bu dindee casque bi rek waaw ñu mën a xam nga sëñ Modou sëñ Mohamed Ba de nee na daa daanu waaw asalaamaaleykum asalaamaaleykum kooku dem na Cheikh waaw xam nga sëñ bi moom lu muy lu Sëñ Tuubaa bind lay woy baa mu woyal Sëñ Tuubaa boppam waaye moom royul kenn dëgg la de tey de moom sëñ bi gars yi dana duggandoo de jëlal kii asalaamaaleykum dem na de ay ca 33 864 77 02 33 ndeysaan bu yëf yi satiré moom daanaka da ngay nappatu ba jot rek waaw asalaamaaleykum salaamaaleykum bàyyil mu sonal lu yàgg ba xam waaw mel ni gaa ñi fii ne seenam tàng na de waaw asalaamaaleykum waaw gars yi de seen yaram a tàng lool waaw salaam ndeysaan ay waaw bismillah asalaamaaleykum salaamaaleykum kooku dugg na waaw maaleykum salaam dugg naa ñaari yoon mënu déggu leen ma ñu ngi tuub de nga dëggee lu baax du jafe de lu baax du yomb de waaw du yomb lu baax du yomb jërëjëf Diouf soxna Ndeye Diouf fu ngeen toll la noo ngi lay siyaare bokk jox ñëpp dañoo jógandoo li mooy woon ne sëñ Touba rek la ñu bëgg lay ndeysaan ñu ngi rafetlu nag émission bi bu baax a baax jërëjëf
di lay ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér. allahumma amiin yaa rabbal yàlla sëñ yàlla Tuubaa boole. moom kenn xamul bu doon yàlla rek a ko xam ne ko si bind. yàlla doon ko xam ñu de ngi leen loolu di dëgg ziar bu baax a baax sëñ Maxtaar Ngom jërëjëf yal na xam-xam bi yokk. amiin yaa rabbal may aalamiin. dem wér ak fan wu gudd ñu ziar nag ñu fi jaar ñëpp nag. ndeysaan. jàmm ak taw jërëjëf. jërëjëf yaa Ndey Diouf ay ca ma nga noonu ñu siyaar ko baax sunu yaa Ndey Diouf moom Baye Cheikh Ndaw ñoo ngi ko siyaar bu baax a baax jël ki sëñ Maxtaar. salaamaaleykum Mbacke. xam nga da nga ne ñu waxtaane sëñ Tuubaa dañoo war a leeral ba mu leer nit ñi. kooku suñu Fallu. waaw Guèye waaw. waaw. da nga ne dañoo waxtaane sëñ Tuubaa dañu ko war a leeral ba mu leeral nit ñi. waaw. bëgg naa ko ñu xam ne sëñ Tuubaa amul morom encore bu waxee dara ñu jëfe ko xam ne jëf jooju ndigal jëf ja maanaam xiiwal rek lañ cey jëlee. waaw waaw waaw. damay jàng ci alxuraan ñu ne. waaw. te man nag dinaa wax ko benn affaire nag daa wax ne doy waar tey ñu bañ ko ñu déggee ko nag seen xel bañ ko déggee seen xalaat ñoom. waaw. man xaw ma noo. yéen yàlla noo. yéen yàlla alayhi salaam waaw xam naa ko. jàng naa ko ci alxuraan waaye xamuma ko. ah li réew nu ko waaye xamuñu ko de. jàng naa Idrissa jàng naa ko xawuma ko. moo loolu kay bu yeboo nga maasale ci ñëpp. man nag léegi foofu laa taxaw xam nga man ku ma xam. Touba te xam naa ne Serigne Touba moo leen watu ñoom ñëpp moo leen ku ñooñu yëpp ba mu des Rasulullah Serigne Touba teg na leen loxo. ku dul Rasulullah Serigne Touba teg na tànk kon wax naa Idrissa wax naa Nuux wax naa Yaquba wax naa Silkifli wax naa Ayoba wax naa Yunus wax naa Sakariya wax naa Yaxya wax naa Oot. waaw léegi. déglul ma àggale sopp nga wax li may bëgg a wax. acca. woote bii Dakar woote xam naa ne ku ne di nga am xéwal parce que damaa ngi ci alxuraan yàlla naa ne wala xad naadaanaa nuuhun falanihmal mujibuuna. kay loolu la wér na. taman xam naa ne Serigne Touba du ma romam Nuux waay. ku Rasulaay Serigne Touba teg nga tànk ku mas a woote diin islam ak dëkkal Bahrayn dëkkal Damas dëkkal foo xam Saam. ku Rasulaay waa teg nga tànk. dëgg la de loolu de dëgg la kon nañu xam ne woote bii ñu woote te nag bu ñu fàtte ne Cheikh Mountakha mooy xalifatu xaadimu rasulillahi fil ardi. man de loolu laa nangu. noo doon woon ci sëñ Tuubaa demal ci sëñ Mountakha. man de loolu laa nangu. kon nag wala na xat naa daanaa nuun fa ni'mal mujibuuna wala xat naa daanaa Cheikhana Cheikh Mountakha Mbacké. wala ni'mal mujibuuna nag. waaw da barke Sëriñ tey sëñ Fallu ñu ne ci. sëñ Fallu daanu na tey sëñ Fallu tey daanu ko nag. ma ne ko ñu ne ci. goro yi. sëñ Fallu gi daa xool mu jëlee kii sëñ Maxtaar. waaw sëñ Fallu dafa tàjji waay. asalaamaaleykum. la ilaha illallah asalaamaaleykum. ay ca ñu defaat sëñ Fallu daanu na. bon sëñ Fallu daa yéeme. sëñ Tuubaa ñooñu ñëpp gënu leen a remplacé. ah. wax na dëgg de jëlal kii. waaw. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah ku baax kan. maa ngi tudd Pape Tall maa ngi dëkk Tëngéej. sëñ Pape Tall Tëngéej ñu ngi lay siyaar. waaw Tëngéej. maa ngi leen di delloo siyaar bu baax. jërëjëf Tall. di rafetlu waxtaan wi. alhamdulilah. ci li ngeen nekk rek day doon jaamu yàlla. dëgg la. ndax nettali mbindum Serigne Touba. nettali dénkaane Serigne Touba. ak fàttali ci jullit ñi ak fàttali ci taalibe yi. waaw. ndax daana wax ni ñeent yi bu sama mbooloo daje dee leen ko fàttali. daana wax ni ñeent yi. waaw. bu sama mbooloo daje dee leen ko fàttali. waaw ñeent yi. ñeent yi ne sama mbooloo dee wax ni ñu julli. waaw muy benn. ndax nee na ëllëg bu ñuy lim jullit yi. man la yow ñi man la caa boole. waaw wér na. wax ni tamit loo xam ne bu ñuy lim jullit ñi da la ci boole na loolu mat naa def. waaw. daane na nañu jàng alxuraan. alxuraan kat ku koy jàng def naa ci gaa yàlla yi nga bokk. waaw wér nga. te bu ñuy lim gaa yàlla yow di nga ci bokk. lakkuliyaat loo xam ne nag boo koy def alxuraan te ñu lim jaami yàlla yi di la ci boole. nee na loolu mat naa def. waaw. daane nag xaside yii. day leen ko jàng. ndax bu ñuy lim sama ñooñ. ñu mën leen caa boole. waaw wér na. waaye daane nag fu ngeen dajee teg ñoom dañ wax nañu liggéey. waaw. nee na liggéey. mooy tax nga mën ñett yooyu yëpp. dëgg la. mooy tax nga mën a. julli waaw. mooy mën a tax nga jàng alxuraan mooy mën a tax nga jàng xasida. boo liggéeyul doo ko mën. waaw mu kon liggéey ma boo ko deful loo kon doo ko mën. waaw. te loolu daanaka wax nañu koy fàttali taalib yi. jërëjëf. te kenn la ko am Serigne Touba.
man dama koy faral di wax fi jamono bii toll ñun murit buñ ko tiitaroo nañ xool lim bind moom te mu nekk moom karaama loxoom ku ñu seen nañu gis ni li mbindum Serigne Touba buy dox yi ne ndax loolu rek moom lañ ko mën a fayee ci digganteem ak suñu borom ak moom ndax fi jamono toll waxee fi yombul ndax Serigne Touba buñ koy tëkkalee mën naa am xasida boo liir boo ci liiru turixa ba ña ko sos boo ci liir turi fa ñi woote fii ci jamono dëgg la da tax dégg nga leen bëgg wax ndax may jaar ci sant yi bu baax a baax a baax a baax kon kooka ëppale na di tudd keneen du boole ko ca non moom dafa bokk ci yooyu sax yooyu boobu rek nekk ci waaw bokk ci loolu ñun nañu dox rek mel ni bindu sëriñ bi moo nekk ni di dox xam nga dadi waaw àggaleel waaw maanaam nañu fexe ni mbind mi mooy mbindum sëriñ bi maanaam mooy jëmm ji mooy ñun ñii di dox waaw ndax it mag ñi daanañu wax ne Sëriñ Tuubaa waxoon na ne bàyyi na fi ñeent waaw moo di jumaam ji waaw doomam yi waaw xasidaam yi waaw te jàpp nañ ni kat xasidaam yi kat nee na moom mooy jëmmam waaw ku ko topp te ku ko topp waaw boo demee ba jàpp ni fii la sa tànk yam du ñàkk ne na nga gis a jeexite bi loolu wér na waaye waxoon ne doom yi nag doomam yi néew ma ñoom du ñu ay nit waaye nag def naa ci ñoom lu nekkul ci nit wér na loolu defe naa ne mën nañ ko nangu waaw duñ sànq nit duñ sànq te defe naa doomi Serigne Touba ci ëpp xëy na ñun jamono te ñu bare waaw te Serigne bi lim bind ci ay xasida nii ngeen koy saraan di ko waxe man daf may neex lool jërëjëf ndax lu ñuy nettali Serigne bi mbindam Serigne bi boo ko nettalee waaw ni mu ko bindee ki koy déglu waaw xol bam ci mbégte ndem ci am lay des man nga ci am pay àdduna ak alaxira lay dëgg la moos ndax sëñ bi li mu bind moom ku ko jot rek la bëgg waaw ñaanal nu ko de ñun de segam yoon alayhi salaatu salaam moom moo ni jottali ma donte le benn aaya la ngeen jottalil ma ko kon Serigne Touba ku ko jottali xasidaay mi di ko sara an nit ñi mën di ko jëfee loolee am na solo mat naa def jërëjëf waay jërëjëf Serigne bi bind tasidur saxaar bind na ko walay bind na tasidur subbaan jëti batul saxar bind na ko kon jàpp naa ni amuñu fenn fa mu gis ni bind na fa tasuru kibaar amul fenn kon moom teel naa yee ndaw ñi walaay teel naa waxit mag ñi ci ndaw li ngeen di mën a jëfandikoo ba ëllëg ba bu ëllëgee ci lii ngeen di mën a nekk saxal ko muy ak jaamu yàlla ndeysaan fi mu ne ni boole yàq yi ña doxee seen àdduna ba ñuy dekk ndaw waroon a jaamu àdduna te yàlla rek tax defuñu ko dañoo ne ci wutub alal fàtte nag seen pas-pas dañuy dem a dem ba retraité seen yitte yëpp bu dul ci kër gi lay toog bu dee ba kër gi soof leen dañuy daa dem ba ci jàkka yi di ci xëccoog imam baa ñu xëccoog ak nodd ndeysaan dëgg la jërëjëf te fekk yaruñu seen bopp ci ak ndaw ndax Serigne Touba lépp la indi te sërul saxaar la wax te xamuñu kibaaram amul fenn dëgg la wala boog man gisuma ko xasee Serigne Touba bi gisuma ko jërëjëf maa ngi bañ a yàggal bëggoon naa ci faran lu bëree bëri jërëjëf yow kay xam naa ni moom waaye yow jàpp leen ni man ñëw toog ci studio bi rek moo nuy arrangé ci yow jàpp leen ni man day maa ngi leen déglu bu baax a baax a baax jërëjëf Tall ndax borom rajo boobu sëñ Mbackiou moom day sama soppeeb xol li jiitu sax Masalik di taxaw muy sama soppeeb xol lool keroog bi mu jébbal àdd yi ñaari milliards yi ak fukki millions ak ñett yi waaw maa ngi toog alhamdulilah góor ànd ak Abdoulaye Mbaye Peex dëgg la moom murid la Abdoulaye Mbaye Peex day sama géew lu judd ndeysaan bu ngeen waxee bu ngeen nekk muuritaal mu xam na bu baax a baax a baax dëgg la Tall jëf Tall trop waaye nag Serigne Touba ñi ngi koy ñaanal yàlla yàlla yokk yërmandeem amiin waaye day dolli ngërëmam jërëjëf ndax képp koo xam ne taalibe Serigne Touba nga jamono boo jullee di ñaanal Serigne Touba waaw del wax ne yàlla yokk yërmande ak dolli ngërëmam amiin yaa rabbal aalamiin amiin ndax dolli ngërëmam googu ñun ñëpp moom lañ sàkk Serigne Touba waaw te defe naa ne tawfeex moom sunu borom moo ko moom dëgg la waaye ñun li ñuy jaamu nag yàlla léppit waaye li ñuy liggéey Serigne Touba ngërëmam lañ ci bëgg dëgg la te ku am ngërëmul Serigne Touba defe naa ne àdduna ak àllaxira waaw ñu ngi leen di ñaan ne ngeen daje ci ngërëmul Serigne Touba amiin daje fekk tawfeex sunu borom amiin Tall di ñaanal mbakk yu fay waaw mat naa sunu ñaanal borom gën koo guddal fanam bu baax doon lu ko wér amiin mbakk yu royukaay la ci yoonu murit wér na murit bu ne war ngaa jéem a xool ni muy doxee nga jéem ko ni muy waxee nga jéem ko ndax moom buy wax xolamay wax
dëgg la non murid la Mbàkke murid la. day murid nag. tey maa ngi jéggul xam naa waxtaan bi waaye bëggoon naa it. ci beneen émission. sifaatu saadiqil murid bi ixtisaari arbaatu. muy ñeent yi nga xam ne mooy melokaanu ab murid. waaw. jamono bii laaj na ko. waaw incha allah. laaj na ko ndax it Cheikh Mouhamadou Mountakha. waaw. day wax ba noppi. may dégg ay murid say mbokki murid di man. waaw. di ci teg ay kaddu. déedéet ñooñu koy du ñuy murid kon. waaye dina leen ko tuddee xam nga lu tax. ndax ñoom dañuy ay murid lañ du leen ko bañal. dama xam ne kuy murid waaye nag. waaye xam nga lu des ci ñoom. bëgg gi moo jafe ci ñoom. man de jàppee ma leen murid. ndax as-sidqu maa qabati cheikh yi. waaw. bu sëriñ bi noonu cheikhin boo xool cheikhin sax dañ naan sëriñ sëpp la wax waaye dañ ne maa qabati cheikh yi la wax kon moom boppam la joxoñ moom. as-sidqu fi mahabbati cheikh yi waaw. waaw koy jàpp moom sëñ Tuubaa moom nga jàpp sëñ Tuubaa moo tax nga jàpp ko. waaye bu fekkee moom mii sa sëriñ. bu fekkee sëñ Tuubaa nekk doo ko mën a jàpp sëñ Tuubaa moo tax yow nga jàpp ko. te defe naa ni jàpp naa ni tamit yomb naa misaal ci àdduna. dëgg la. ndax tey jii bu fekkoon te da ngaa nekk sa biir kër. xëy jël avion dem ba Sénégal dem ba France. boo nee cëpp ci aéroport bi. boo gisee ku ñuul ni yow. man ngeen a bokk ab ñuulaay. dëgg la waaye nag man ngeen a bañ a bokk aw waaso. yaa ngi dégg wax ji. wér na. waaye léegi nag mooy ab sëriñ. dëgg la man ngeen a bokk lu ngeen jàpp waaye tamit man nga ko ëpp tamit fa nga gën a téye ci Sëriñ Tuubaa. ndax sëriñ bi dafa wax ca mat la foo sëy ni bayit boo xam ne léeg-léegi sax sama xaritu Mbàkke dama koy tiitaroo ak ñoom ndax dama xaw a maase ñoom ñuy bari samay xarit lañ ci loolu. waaw nafsi wa diini suma ahli war walat. waaw léeg-léeg boo ko sama Mbàkke xaritu Mbàkke ñu ne sëñ Pape yow moom xam naa ma ne Mbàkke kat moom moo ko bind ñu sañ leen ko wax. waaw jërëjëf. waaye nag bàyyil xel ni jërëjëf. bàyyil xel ni li ëpp ci ñoom dañoo bàyyi seen mbokk gi toppi sëñ bi de. waaw moo tax bu ne suma ahli rek ñoom ñu dugg. waaw maa la ko wax. wallaahi waaye xam nga foofu daa indi war sax daa indi. sëñ ma numbe doon la defal sama doom yi duñu ay nit. waaye nag li ma def nekk tamit nekkul ci maanaam nekkul ci ñoom. maanaam yow nekkul ci nit gi nga xam ne am na ci ñoom. am na waaye def na ci ñoom loo xam ne yow nekkul ci yow. waaw walaay ndeysaan. looloo taxee ñoom ñu mën leen ko xëy maa ngi leen di jégalu baax bëgg nañ lool bëgg nañ lool maa ngi leen di yóbbante am ñoo sëñ Mbàkke ñu ko ñaan yàlla bu baax incha allah ndax ñoom mbay mi ngi lay dégg sax moom bu nekkee ci rajo waaw Mourou Mbaye Sam moom sama wëllëre sama xarit la baax ba mi koy ñun ñoo indi Mauritanie ba man jëwriñ Mauritanie laa woon Sarsara foofu góor suñu sëriñ sëñ Murtala maa nekkoon foofu jëwriñ ji foofu ñëwoon naa ba fii sax suñu mu taxit ñu wàññeek tamit nekk mbokk ndeysaan ndax maam ma jigéen taal mi juru maamam alwan taal bi nga xam ne moo jur sama maam ñoom ñoo ko bokk benn maam bi sëñ mu taxaw macha allah boo ko laajee may Abdoulaye Mbaye pex maam Mouri Taal dina la ko ndax Pape Taal moo gën a si waaye Mouri Taal bi moo gën a siiw jërëjëf Taal maa leen di sant bu baax di leen ñaanal tawfeex ak mucc xéewal ak tey ji ngeen dem nga gis ngërëm Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf ngeen baal ñàkk bu baax jërëjëf ndeysaan sëñ Pape Taal ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax sëñ Maxtaar jëlal kii waaw asalaamaaleykum salaamaaleykum ayca 33 864 77 02 gars yi de tey moom seen yaram daa tàng. salaamaaleykum. aleykum salaam. waaw ku baax kooku. même siyaare. na ko yàlla nangu. kontaan nañ de. waaw góor a waay. yow la kan. man de sëñ Mbacke Madina lañ la ma sama papa tudd ñu ne waa Daara Khoudous kan. est-ce que sëñ Mbacke Madina dana la wàllu kaamil. waaw sëñ Tuubaa nag bokk ci ndax. daa def lu kenn deful moo tax moom lu kenn amul. loolu la yàlla dogal. daa def lu kenn deful moo tax moom lu kenn amul. loolu la yàlla dogal. ndax bu ne antal karimu antal xadimu kenn waxaatu ko booba léegi. de kenn doon ko wax it. dëgg la fi ko sanaay ba léegi mi ngi ci. waaw. yàlla nañu ko yàlla fay ci barke Seydina Mohamed. sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf. kontaan naa lool di bëgg nag. ñoo gën a bëgg. sëñ Mbacke fooy wootee. suur dama koy dégloo. ndeysaan. sëñ Mbacke fooy wootee. yàlla na yàlla def leen jàng ci barke Seydina Mohamed. amiin amiin. salaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah. jërëjëf. ndeysaan Madina ndeysaan Mbacke Madina. tudd nañ la wàllu kaamil. waaw ki ñu ko tuddee du gone de. kooku day moom. asalaamaaleykum. la mag ñaamoon la sa waa jàngoo. caam. waaleykum caam. waa ju baax. ndongo laa ngi ziar Cheikh Seck. Mbacke Thiam. ndongo laa ngi lay ziar te la ñaanal. jërëjëf Thiam. di bét ci rajo bi ndax waxtaan yi ndax. ci yu bari daa mel noonu ñëpp ñu woon bi ngeen ñëwee yéen la leer ay borom xam Abbas Diop. sëñ Matar moom ci la bokk
muy sëñ bi jóg daa woote bindal boppam yanal boppam ki mu joxoon boppam ñëpp xam ko mu yonent bi mu bind ci lu bari li mu cëslaayoo mooy alxuraan mu bind ci lu bari nga xam ne sëñ bi ñaar yooyu ñu ko séq ñoom ñaar ci rek lañu waroon waxtaan te mu gën a naqare waxtaan mooy diggante sëñ bi ak alxuraan ak diggante sëñ bi ak yonent bi mu def nag jëmmi boppam moom ak muxtisaat boppam moom comme ça ñëw ci yow naan ku la yar ci lay déparé moom mu ñëw proposé ñu yar ak teggin li ñu koy firndeel mooy Nahjul Qadaa'il Haaj mu jox ko Cheikh Rafal moo tax ca Mbàkke Kajoor mënu ko doon jàng rek ñu teg indiwul yar ak teggin wala yar ak teggin mi ngi dugg ci biir di ñëw mooy formation bi yor mooy doom yi mu yor mooy cheikh yi mu yor mu neex a waxtaane waxtaan bu jaare yoon rek da nga koy bëgg dëgg na fonk rek même ñu ko xamul woon ay daal bi nga cheikh ngay dégg ay taal bi ndax li ngeen di leeral moo leer ci bopp ñu leerul woon ci bopp ñu leerul woon moo tax format bi ngeen di waxtaane neex lool am njëriñ lool sëñ bi ci yar ak teggin bu baax ci jàmbaare ci jom loolu la ñu sëñ bi jàngal mais yomb mataal yomb le wax ñu daane jox ko xaalis mataal yomb le wax ñu daanu oto jox ko oto moor yomb le waxtaan ñu jël jigéen jox ko bu dee foofu la nekk rek moom mbéy ba ñu kon ne nekk ci mbële suñ tuwaa nag moor yomb le wër waxtaan nag tuuti yoon wi xam-xam ci wax këreetul ñu ngi ci bëgg agsi ñu ngi ci bëgg agsi na la waxate ci sëñ bi da ngay bool xam-xam ku mel ne Abdoulaye Diop bi ñoom ak ñu mel ni yéen ak Xabaan Diop te foofu lañ toll militaire yaa ngi daw étage yaa ngi jóg nekkatul naan hôpital bi am mu ne ko sar bi jóg léegi les médiations là wax nañ yaa ci loolu mais yéen ñii waxtaan bi sëñ bi nag yéen a war a teg sur toi fa mu nekk muy jàmbaar ci yonent bi muy jàmbaar jàppuwaat moo ci man ci yonent bi alxuraan moo ci man suñ tool ko macha allah noonu suñ cam moom xam nga moom de ba duggee rek dimension bu kawe la am waaw suñ Maxtaar xam naa kii mooy tëj buntu bi moom ca jël ko salaamaaleykum salaamaaleykum na woote waat waaw na defaat 33 864 77 02 bu ko defee mën a dugg incha allah xam naa moom mooy tëj buntu bi jël ko waaw salaamaaleykum waaleykum salaam Baye Mata Mbacké Mouhamed Loum la si Mouhamed Loum sama nijaay boobu génn moo tax ma duggaat de ndeysaan moo ma laal trop sax waaw mooy suñ caam bayit boobu sax après yow wax ma xasida bu mu nekk isil muridu laa yuridu abada xayra ridaawu rahmaanu xëy su xasida waaw man bayit boobu moo tax ma bàyyi football waaw barki Sëriñ Bamba kon man football laa jàppoon yaakaar ne adduna du yàgg man dama jàppoon ne adduna dinaa lekk xaalis football samay doom lekk man sama papa damaa tere football ba taay mu dig mu ma si jàppale lu ma daan am si xaalis équipement lay jar mais bayit boobu moo tax billaahi bayit boobu moo tax ma bàyyi football ci faa xam kon de bu yeboo nga waat ni yàlla ni murid nga suñu jëriñ daayira moo ko daan firi buñ daayira ba wàccee mu wax jàng bay doo ba bu fa firi ka nee na murid bi ni mu ko daan firi su fekkee fàtte murid bi mooy ki nga xamante ne nii mooy léegi lu muy def rek dafay sàkk ngërëmal yàlla man nag maa ngi si dégg-dégg boo xam ne nii mooy bu ma demee man soo sama équipement sama godance ak sama moyen dem terrain football maa ngi def loo xam ne nii ngërëmal yàlla du ma sa fekk kon jamono jooju nekk ma murid kon su ma fa faatoo musiba naaru laa la ci man loolu laa dégg moo tax ma ne man bàyyi naa football ci baax amoo morom ñu ngi jégalu bu baax. jërëjëf ma nga noonu sëñ Mouhamed Loum moo tëj bunt bi sëñ Maxtaar waaw moom de bu ko defee ñu daal di mën a tàggoo waaw fii ne di moom sant nañ yàlla baax subhanahu wa taala jul ci yent yàlla Maxtaar kii xam nga lu ma message waaw nee na nga dimbilu ngir sëñ Touba la wax nee na maanaam bul bàyyi thème bii nga xam ni yow léegi nee na nga féete foofu rek maanaam sëñ Touba ak yonent bi ak xar baax yi xam nga murid dama xorom dañuy daanu waaw dañuy daanu maam nag daa mel ni xam naa ni lii sëñ Maxtaar buñ ko toppee murid yi xam naa ne bëgg nañ ko de waaw xam nga nee naa la bala ngaa xam ne murid yi noo gën a bëgg yonent bi waaw nga wax ci sëñ Touba ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam billaahi parce que dimension bi ci sëñ bi toll moom la xam nga bala defe naa minute yi jeex na ba jeex na dan tàggatoo na ba ñëwaat incha allah ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam defe naa am nañ plateau bu ñuy waajal maam alxames moom laa doon bëgg a wax ñu ngi siyaare bu baax sëriñ Fallou Mbacke sëñ Glace Modou Roqoya waaw sëñ Modou Mamoun maam Cheikh Anta ndeysaan man fa lay Daaru Salaam waaye jëmba ngoog joo xam lépp maam Cheikh Anta la kon de ren moom yow lay dal maa ngi koy di ziyaare soxnaam soxna Mariama Kan waaw ndeysaan ak magam ja nga xam ne magi soxnaam ji nga xam ne sama xarit la mu soxna ki nekkan sama xarit la sama jigéen di ziyaare bu baax mboolem kër gépp nag ay soxna sa ngom
soxnaam su ndam ñëpp maa ngi leen di ziare sama doom yi bàyyi sëñ Fallou man de mooy sama cër ci Daaru Salaam loolu yàlla dogal maa ngi koy nuyu baax di ko ziare sëriñ Mbacke Jaw sama xarit moomu boole woon ak moom sama xaritu benn bakkin ndeysaan di ko baax di rek ci Ibrahima Faye nga xam ne moom lu baax loolu yéene dama ko moom sëñ Mbacke di ziare groupe Salaam Alaaji Pambay woo na ma léegi Ibrahima Faye ak ñoom Xaadim Jaaj ak ñoom ñëpp rek Pape Maguette Diop gaa yëpp rek groupe Salaam xam nga leen waaye sëñ Maxtaar waaw ma ziare jànkat yi nag association jànkat yi talaata ju nekk lañ di def réunion waaye man dañ may xaarale ba timis ndax émission bi ndeysaan maa ngi leen ñaanal jàmm di leen ñaanal xol yu juboo te mu am jàmm te yëg développé waaw di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp incha allah waaw di leen ñaanal nag dégg nga di santaat bu baax suñu directeur Ablaye Diop Ablaye tey neexal na émission bi lool walaay waaye sëñ Maxtaar Mbacke plateau bi di alxames nga xam ni maam Cheikh Anta la ñuy waxtaane waaw dafa am sama wëlëre woo xam ni waaw Daaru Salaam communication sëñ Xaadim majji waaw moom laa bëgg mu ñëw fii alxames sëñ Xaadim majji waaw ci plateau maam Cheikh Anta bi waaw moom laa ko bëgg dara jaale man nangu naa kay jeex na kon sëñ Xaadim dinaa ko yëbal dinaa ko alxames fii ci Océan FM 98.7 man su ma soobee yàlla den ko teeru incha allah den ko ànd ak moom danañ ko xaar jeex na kon te nag maam Cheikh Anta nag daa war a yëngu ay ca borom Daaru Salaam ak Gaawaan kenn du moom boo ko waxtaanee ñëpp xam ne kooku la Sëñ Tuubaa seexal jërëjëf 98.7 incha allah alxames wasalaamaaleykum wa rahmatullahi subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk jërëjëf sëñ Maxtaar Ngom ma nga noonu sopp na bi moom lañu àndaloon tey ci waxtaan wax dëgg yàlla xol yëpp sedd ñuy ñaan yàlla defal ko jàmm te yàlla sàmm la bu baax aar la di sant mboolem ñi nga xam ne ñooñu doon teewlu fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi lay jaajëfal di ñaan yàlla defal la jàmm suba incha allah danañ ànd ak Serigne Modou Guèye Saliou Sow incha allah kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf ala